nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo làqi koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo nu moom li mu def ci kaw sunu dend bi salaamaaleykum wa rahmatulah moom rek a sañ moom rek ñu ngi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ma sasoon pour ma waxtaan ak jigéen ñi adolescente donc mooy njagamaar yaakaar naa si olof jànq merci donc man ma ne naa choisir benn sujet boo xam ne dina leen intéresser moo xam tey la wala ëllëg la donc sujet bi nga xam ni dama gis ni man ci sama wàllu liggéey mi ngi poser problème fi ñu toll nii mooy ci wàllu infertilité donc ci olof nu ñu koy mën a expliquer mooy mbirum am doom du ma toog benn bés boo xam ni ci biir consultation ci faj bi doo gis lu mat ay fukki nit wala lu ko ëpp yoo xam ne dañuy ñëw ngir problème boobu donc dafa nekk loo xam ni dafa commencé di jaaxal nit ñi te dafa bari bu baree loolu la ñuy wax ci wàllu santé problème de santé publique moo xam ci Sénégal la wala ci yeneen dëkk yu ñu wër wala ci àdduna bi yépp alors lan mooy infertilité soo déggee ñuy wax infertilité mooy ñaari nit yoo xam ne ñi ngi sëy ginnaaw bi ñu sëyee lu mat at donc dafa am ay conditions mooy nit ki waxuma par exemple nit des fois nit day takk soxnaam peut-être mu nekk nit koo xam ne nekkul Sénégal wala nekkul ci même région wala ci même environnement mu takk nit ki nekkuñu bu am at ñu commencé di waa famille bi di xalaat affaire kii amagul doom amul alors que conditions yi tax ñuy wax ni nit am na problème pour am doom mooy benn nga dëkk ak sa soxna lu mat 1 an boo xam ne sous le même toit maanaam yéen a dëkk ci benn kër di sëy chaque semaine lu mu bon 3 fois c'est-à-dire au minimum 1 jour sur 2 fekk defuloo benn méthode contraceptive maanaam defuloo dara luy tere nga ëmb moo xam ay doom la wala piqûre la wala kawas mooy préservatif wala yeneen méthode naturelle yoo mënti xalaat rek maanaam nit ki defu ko ba pare doom amul donc bari na ñoo xam ne ñu ngi ci erreur c'est-à-dire nit takk na nit rek toog nañ benn durée wala nga gis koo xam day marié toog 3 weer doom amul rek mu commencé jaaxle parce que pour ñoom jigéen ñi suñu marié weer bi ci topp rek dañu war a nekk en état de grossesse alors que demeewul noonu dégg nga durée bi c'est très important donc at nga war a toog fekk yaa ngi def li ñu wax maanaam yaa ngi sëy régulièrement te kii amul doom amul léegi nag dafa am beneen particularité mooy nit ki bu fekkee dafa yéex a sëy te loolu léegi dafa bari day gis ku jàng am ay diplôme am lépp macha allah ne day xaar ba lépp pare mu doog a dem sëy loolu tam ça pose problème donc moo tax ñu xoolaat définition bi bu dee koo xam ni dafa am 35 ans nekk jigéen nga sëy 6 mois grossesse amul waroo toog di xaar parce que yow danga nekk en retard dafa am lu ñuy wax horloge biologique surtout ci wàllu jigéen yenn saa yi di nga gis góor mu dem ba yenn âge yi mën nga gis góor bu dem ba am 70 ans 80 ans te léegi mi nga am ay doom bokkul ak jigéen dafa am lu ñuy wax horloge biologique maanaam li jig góor jigul jigéen moo tax am na par exemple ay xeet yoo xam ni comme ay yenn làkkat yi da ngay gis dañ daan teel a maye seen doom donc ñooñu dañoo teel a comprendre problème fertilité et pourtant peut-être scientifiquement mënuñu ko woon expliquer mais teel nañ comprendre ne
affaire am doom affaire âge daf ci am solo tellement que ñoom dañ ko teel a comprendre dañuy gis dañuy teel a maye seen doom ñu naan kii kat dafa teel a sëy mais scientifiquement ça s'explique dinañ ci ñëw ci kanam parce que yéex a sëy du question rek ñàkk am doom wala yéex a am doom mais am na yeneen problème yu ci am mooy ki yéex a sëy nen yi nga xam ne moom mooy joxe doom par exemple 35 ans c'est pas nekkul nit ku mag trop mais ci wàllu am doom ovaire yi comme li leen sœur bi expliqué sànq ovaire mooy appareil bi nga xam ni moom mooy defar ay nen chaque mois pour nit mën a ëmb léegi nen yooyu boo amee yenn âge yi dafay commencer dootul normal maanaam day màgget su commencé màgget dangay gis ku ëmb période boobu par exemple day am ay ëmb muy yàqu wala mu am ëmb mu dem ba ci biir sori ëmb bi dellu ci biir bi wala xale bi juddu am ay malformation yaa ngi dégg donc âge bi tam mi ngi intervenir at foofu beneen mbir bi tamit mooy dañuy wax fécondité mooy lan mooy nit ki mën na di ëmb mais ëmb yi du egg c'est-à-dire chaque fois day dem ba benn période affaire bi yàqu wala mu dellu si biir bi wala nangam sangam âge bi tam day dellu si waat foofu c'est-à-dire à partir d'un certain âge même soo ëmbee mu normal des fois day tension day ànd ak ëmb bi moom la ñuy wax hypertension gravidique maanaam ëmb bi day andi tension donc tension boobu ëmb bee ko andi donc soo wasinee en général ci biir 15 jours yi wala 1 mois après tension bi day disparaître parce que ëmb bi moo sababoon tension bi wala nga gis koo xam day ëmb mu ànd ak lu ñuy wax diabète c'est-à-dire diabète bi ëmb bee ko andi donc soo demee ba wasin 1 mois après signes yooyu yëpp day disparaître donc loolu yëpp âge bi tamit da ci intervenir alors beneen bi mooy des fois da ngay gis ko ne infertilité da ngay dégg stérilité mooy loo xam ne du ñu bëgg sax di faral di ko wax parce que boo nee stérilité mooy kii moom munoo fexe ba mu am doom maanaam par exemple nit koo xam dañoo dindi butitu njurukaayam wala nit koo xam dafa ménopause wala koo xam dafa am feebar bu ko daloon ñu dindi ovaire yi wala nangam sangam donc kooku xam nañ ni kii mënatul am doom parce que boo amul butitu njurukaay c'est sûr que mënuloo am doom donc comme li ma doon wax sànq li tax sujet bi am solo mooy léegi lii dafa nekk problème boo xam ne dafa bari ba jéggi dayo fi ko nit ñi di xalaati te dañu war a xam ni buñ ne infertilité man li may gën a metti mooy des fois du ma accepter sax nit di ñëw moom kese di faju si parce que góor ñi souvent lan lañ foog dañuy jaawale ñaari mbir mën a sëy maanaam mën di am ay rapport yu normal di daanu ak yëpp normal ak mën a am doom ñaari mbir la yoo xam ne mën naa ne bokkuñu sax te góor ñi dañuy poser problème ci côté boobu ndax da ngay ñëw di saytu nit jigéen bi kese mooy ñëw toog an sa borom kër mi ngi fa lu tax du ñëw mu ne non nee na naa seet ba pare déjà yaa ngi perdre nit ki temps imagine toi nga am benn âge bi 35 ans par exemple nga nekk di faj kooku ne non nañ la wëral seet ba sës ba gis ne yow sa côté amul benn ñu doog commencé waat ci moom alors que warul demee noonu ñaar ñëpp ñoo war a ñëw comme li ma doon wax rek mën a sëy maanaam mën a am góor mën a nekk góor normal ak mën a am doom ñaari mbir la yu bokkul parce que lii tax ñu mën a xam ndax góor mën na am doom wala mënul am doom du loo xam ne danga koy xool nii rek ci moom gis ko dafa am ay test yu mu war a def donc test yooyu moom bu ñëwul mu def ko surtout bu dee koo xam ne musul am soxna musul am fenn doom donc bu ñëwulee doo ko xam te yow yaa ngi tardeel ku jigéen ki surtout bu fekkee dafa âgé donc nañ xam ne am mbirum am doom du jigéen kese góor ñi dañoo war di ànd ak seen soxna bu ñu ñëw di saytu affaire doom bu fekkee bëgg nañ ko jàppale parce que comme li ma wax góor mën na dem ba benn âge bi muy am doom alors que jigéen dafa am benn lu ñuy wax horloge biologique dafa limité dans le temps benn instant da ngay ménopause donc côté boobu maa ngi si soñu góor ñi ñuy jàppale jigéen ñi te ñu xam ne infertilité les responsabilités sont souvent partagées des fois jigéen bi kese la dans 30% des cas des fois góor bi kese mooy concerné des fois ñoom ñaar ñëpp donc les responsabilités sont partagées donc presque
selon l'OMS c'est un couple sur 6 actuellement ni dañoo am problème boobu. léegi ñu comprendre d'abord lan mooy tax nit war a mën a am doom. léegi ci jigéen bi nit bu ñëwee pour faju pour affaire am doom li ñuy njëkk a xool mooy est-ce que kii butitu njurukaayam mooy utérus bi ovaire yi est-ce que normal nañ maanaam est-ce que butitu njurukaay bi amul malformation maanaam ni mu war a bindoo est-ce que bindoo na ko est-ce que ovaire itam normal na wala yenn saa yi sax nga seet nit par exemple nga gis ni kii amul butitu njurukaay par exemple ovaire kese la am donc kooku en général day nekk jigéen yoo xam ni musuñu gis règle te ñàkk a gis règle boobu aussi jigéen jam war nañ ci bàyyi xel c'est-à-dire bu fekkee gisoo fóot ba 16 ans c'est pas grave mais au-delà de 16 ans c'est-à-dire yow boo dee ba am fukki at ak juróom-benn te gisoo règle waroo toog sa kër rek di xaar da nga war a ñëw ñu xool lan moo tax yow gisagoo règle donc loolu am na solo beneen bi mooy war nañ xool est-ce que jigéen bi trompe yi xaw ma ndax sànq expliqué nga leen lan mooy trompe mooy yoon yi nga xam ni bu nen bi génnee am na loo xam ne moo koy aspiré am na yoon yu ñu war a jaar pour dellu si toog ci butitu njurukaay bi trompe yooyu su fàttee tamit nit ki du mën a am doom parce que ñaari ndox yi duñu mën a tase. léegi biir butitu njurukaay bi dafa am lu ñuy wax endomètre dafa mel ni benn lal booy préparé pour su nen bi ñëwee c'est-à-dire ndoxu ko góor gi ak ndoxu ko jigéen ki bu tasee ba def benn donju dafa war a am fu mu war a toog après daal di dugg ci biir kii bi di fa màgg ba nekk doom est-ce que foofu noonu maanaam pare na pour accueillir lu ñuy wax kii bi embryon bi beneen bi mooy est-ce que maanaam nit ki mën na sëy normal day am ñoo xam ne par exemple seen kanam day am genre malformation wala problème bu ci nekk boo xam ne du mën a nekk ak boroom këram normal beneen bi mooy am na benn genre liquide des fois nit day ñëw ne la man de dama am infection nga ne ko infection c'est-à-dire ñu bari dañ foogoon ni perte blanche feebar la ci jigéen déedéet perte blanche dafa am ay qualité maanaam perte blanche mën na normal mooy bu fekkee dafa weex amul xet amul couleur amul odeur bu dee ku jigéen la buy sëy du metti loolu du feebar perte blanche tant que demuloo ba ménopause ci yow la bokk daf fay nekk tout le temps su fekkee nag dafa dem ba changer couleur c'est-à-dire mu jaune wala mu verte wala mu rouge wala n'importe quelle couleur bu dul weex wala nga gis mu mel ni lu far mel ni luy collé d'accord wala muy xasan wala bu dee ku am borom kër ngay sëy muy metti yooyu yëpp bu commencé di am loolu mooy normalu am na lu ñuy wax glaire cervicale c'est-à-dire boo tollee ci war a nen parce que jigéen bi am na benn jour boo xam ne ci weer bi day ovuler ovulation boobu day ànd ak benn genre perte blanche boo da ngeen koy seetlu seen kanam perte blanche boobu période bi muy ñëw da ngay gis des fois day ànd ak métit ci wet bi nii benn douleur fii ensuite perte blanche bi da ngay gis mu boo dugalee sa loxo nii nga xëcc ko day mel ni lu lay topp comme luy xëccu ba pare day mel ni ndox day transparent loolu du feebar ci yow la bokk loolu période ovulation danga koy am bu dee si wàllu góor bi il faut ndoxam normal mooy li ma doon wax sànq mën nga di sëy normal foo wane yaa ci nekk fekk sa ndox soit amul walax njaan yi tax jigéen mën a ëmb soit li ci am doyul wala yenn saay góor tam day am malformation ci cëram au lieu que fi nga xam ne fa la ndox bi war a jaar am fu mu féete feneen ci suuf moom la ñuy wax hypospadias wala épispadias donc kooku tamit day tax bu sëyee au lieu que ndox bi dem si jigéen bi fi mu war a dem mën na di jaar si suuf muy rogalaat si suuf muy wàcc beneen bi mooy comme li ko waxee sànq nit mënoo takk sa soxna mu nekk Ndar nga nekk Ndakaaru ngeen toog at amul doom nga ne kii de dafa jaasir wala dafa am problème wala dafa tële damay laaj nit ku nekkul ak soxnaam maanaam dëkkuñu wala weekend ba weekend ngay dem di taseeg sa borom kër kañ lay ëmb parce que bul fàtte ne jigéen benn jour lay nen ci weer bi te ci gis nga ci benn jour boobu noonu muy nen bi bu toogee à peu près 12 heures de temps par exemple disons nen bi génn ay 8 heures xam nga doo ko sentir doo ko xam léegi nen bi su toogee ba 12 heures de temps après disons ban heure ay 20 heures fekk ci diggante bi peut-être sëy amu fi woon nen boobu mën na yàqu
c'est-à-dire même bu dee fécondation am na ci maanaam ndox yi daje nañ ba mu commencé nekk doom boobu mën na bañ a normal donc mën na def avortement te nit ki du ko sax xam parce que nen bi comme li ma wax rek su toogee ci butitu njurukaay bi ba benn waxtu bi te kiiwul amul fécondation maanaam ndox yi dajewuñ mën na yàqu wala même su yàquwul mën na defar embryon boo xam ni du baax donc mu far ànd ak règle yi dem donc nit ki mën na avorter sax peut-être du ko yëg léegi su ma waxee loolu dina am ñu jaaxle dinañ jàpp ne ah kon dafa am heure boo xam ne il faut nga sëy ci pour mu noonu déedéet bu leen fàtte ni jigéen bu sëyee ak borom këram ndox boobu mën na fa toog 2 fan ba 3 fan te du yàqu maanaam moo tax ñuy bëgg nit ki boo sëyee tey suba nga noppali gannaaw suba su la neexee nga sëyaat et cetera chaque 2 jours nga xam ne semaine bi dina am 3 fois ndox boobu noonu bu nekkee si kanamu ko jigéen gi xam nga par exemple bu ma jëlee benn toq si sperme mooy ndoxu ko góor benn toq bi ay millions spermatozoïde moo ci nekk spermatozoïde mooy wallax njaan bi nga xam ni bu taseeg nenn ko jigéen ki ci la doom di mën a am léegi bu nit ki sëyee donc 48 heures après ba des fois 72 heures après boo defee prélèvement nga dem xool ci microscope dangay gis ni am na wallax njaan yuy dund ba léegi donc même bu fekkee sëy nga démb nen bi doon tey ëmb mën na cee am parce que dina am wallax njaan yoo xam ne ñoom ñi ngi foofu ba léegi di dund léegi nag est-ce que bu fekkente ne da nga sëy tey nga ne non naa toog par 3 jours comme affaire bi dina toog 3 jours déedéet parce que du question rek nga am wallax njaan buy dund mais le fait que mbir mi di xaw a gën a jegeyantoo dafa mel ni comme kuy voyager seul ak kuy voyager en groupe donc chaque fois bu sëy amaatee day am yeneen yu bees yu gën a bare yu ñëw nga xam ne trajet boobu ñuy traversé plus masse bi gën a bare plus à la fin ngay gën a am ñuy fekki si nen bi te fekk ñoom ñi ngi dund ba léegi donc condition bi ma répété waat ko pour nit di xalaat ni problème doom am na mooy dund ak sa soxna pendant 1 an boo xam ni planning amul sëy bi mi ngi normal te mi ngi régulier te mi ngi jegeyantoo maanaam 3 fois par semaine au minimum 1 jour sur 2 je pense que sànq ki expliqué na leen affaire cycle menstruel mooy chaque weer boo seetloo wala weer laa ko mën a expliquer mooy maanaam 28 jours 28 jours mooy cycle normal lan mooy cycle normal mooy soo gisee règle par exemple le 1er nga gisaat règle le 29 yow sa cycle 28 jours la da ngay def 29 par exemple yaa ngi gis le 1er nga def 29 moins 1 ça fait 28 jours c'est-à-dire gis naa règle le 1er gisaat naa ko le 29 sama cycle c'est 28 wuute na ak durée règle yi cycle mooy diggante ñaari règle mooy gis naa règle tey ak veille bi ma ko gisaatee donc loolu mooy en moyenne c'est 28 jours ça veut pas dire que da ngay gis koo xam day gis règle le 1er chaque le 1er day gis règle su toogee benn weer règle bi ñëwaat 2 jours avant mu ne man de sama faute am na problème déedéet intervalle la diggante 21 jours ba 35 jours on considère que su dee yow sa cycle nekk na ci période boobu normal donc su amee 1 jour de plus ou 1 jour de moins wala 1 semaine de plus ou 1 semaine de moins loolu du problème ñu bare tam loolu daf leen di jaaxal du ma reveniraat ci cycle bi parce que expliqué woon na ko sànq donc nit ki su ñëwee pour di wax affaire am doom li ngay njëkk a laajte mooy est-ce que yéen a dëkk comme li may wax weekend ba weekend loolu du sëy il faut ngeen dëkk loolu mooy lu gën parce que am na ñoo xam ne par exemple dañuy am facilement ñoom dañuy xam seen jour peut-être bu ñu sëyee jour boobu sax dinañ xam ne jour bi la ñuy ëmb mais si de façon générale li tax ñiy bañ nit ki bàyyi ba période day gis ko danaa di man kay sama période laay xaar su ma tollee ci ovulation rek damay dem sama borom kër lépp cerveau moo koy commandé gis nga mën nga bàyyi ba période boobu nga dem ovulation bañ a am jour boobu parce que yaa ngi xalaat ovulation bi tellement mën na bloqué wu jour boobu mu bañ a ñëw donc sëy du loo xam dañu war di ko calculer naan non naa période ba période bi rek ma dem déedéet loolu mën nga dem ovulation bañ a am parce que y a le stress xalaat bi pression familiale bi moom kay ba mu sëyee ba léegi amul doom waaye ba mu sëyee ba léegi amul doom est-ce que ñoo dëkk c'est la première question qu'il faut poser wala buñ dëkkee est-ce que ñi ngi sëy régulièrement
day gis ñoom dañoo dëkk mais dañ naan non samedi ba samedi wala nangam ba nangam di ko calculer di wut ay jours loolu tamit du marché. beneen bi mooy dañu war a xool nit ki tamit ndax amul ay feebar yoo xam ni mën lañ gàllankoor mbirum am doom. donc comme li ma waxoon sànq ma dellu siwaat ci âge bi dafa am solo donc nit ki jigéen amoo par exemple pour di comme ni góor mënee toog ba heure bu ko neex mu am soxna mu am doom bokkul ak jigéen te loolu day ñuy daal ba ñun ñi ci wàllu faj par exemple boo xoolee étude médecine dafa yàgg léegi toogal nga ne dañuy xaar par exemple ba am yenn âge yi nga doog a am borom kër lu ci ëpp ñooy am problème am doom parce que déjà comme li ma leen wax nen yi day commencer parce que jigéen suy judd bokkul ak góor jigéen suy judd est-ce que xam nga ne li mu war a am ci ay nen yëpp day judduwaale ak moom donc boo jàppee ne chaque mois da nga war a jël benn sànni donc su yàggee xam nga nen yooyu dinañ jeex wala buñ jeexul dinañ wàññeeku te même suñu wàññeekoo aussi am na beneen problème buy am mooy dañuy commencer di màgget te suñu màggetee même bu ëmb amee ëmb boobu du normal soit day mal formé wala avortement am wala yeneen feebar rax ci mu far yàqu donc dee leen sóoraale âge bi bu baax c'est très important yéex a sëy problème la pour am doom ñun par exemple dañuy toojante si wàllu médecine dañ doon wax ne par exemple boo demee ba nekk 6e année sëyoo moom commencé le tiit parce que imagine toi boo amee bac à 18 ans après nga yokk ci 6 ans nga am 24 ans yaa ngi 6e année médecine après nga commencé 7e année après nga dem stage def sa thèse yaa ngi am 26 ans des fois bu dee comme gynéco war nga si tegaat 4 ans pour nekk gynécologue boo demee ba benn instant sax peut-être am nañu commencé naan nii kii de su ma ñëwee di kii daf may xeeb wala daf may nang déjà yow même sa métier rek des fois peut-être mën na nekk limite pour peut-être nit ñi ñeme la soo nekkee étudiante bon kii amagoo foo xam ne tollagoo fa peut-être nit ñi mën nañ kii de soreegul dangam fekk du loolu yenn saa médecin yi sax peut-être mën nañ am problème sax pour peut-être jigéen ni góor ñi mën nañ jàpp ne kii dafa am nu mu mel wala am na lu muy kii am na lu muy incarné peut-être su ma ñëwee ci moom mën na jàppali mën na fekk loolu yëpp peut-être des fois mën na ci bañ a am ba ñun sax dañuy dem par exemple suñu ay moroom yoo xam ni bu ñu en tant que médecin dem ba peut-être am yenn âge yi am borom kër am même problème parce que peut-être ñoom biñ ci tolloo xëy na sàgganee nañ loolu wala peut-être ñi ngi woon ci ay formation def naa lii am naa diplôme bi loolu yëpp baax na mais del sóoraale sa at parce que lii ci góor comme li may wax bokkul ak jigéen dafa am problème ci wàllu am doom bu tollee si yenn âge yi parce que boo xoolee avant 35 ans ba 1 an soo amul doom ñun defuñu ko problème mais soo amee 35 ans xam nañ ne nen yi day commencer di wàññeeku donc su commencé di wàññeeku say chance day commencer di wàññeeku cycle bi aussi comme li ma doon wax sànq dafa am solo est-ce que cycle bi c'est régulier day gis koo xam par exemple day toog 2 mois du gis règle loolu normalul su fekkee da nga toog 1 mois sa règle ñëwul te chaque mois da daan ñëw da nga war a dem ñu seet lan mooy problème bi dinañ laajte aussi est-ce que nit ki mosoon na sëy par exemple bu fekkee ku góor la mosoon na am soxna mu am doom bu sëyaatee keneen amul doom rek li muy njëkk a xalaat mooy kii moo am problème déedéet gis nga ni jigéen di taxawee maanaam di sëy ba mu yàgg parce que am na lu ñuy wax infertilité primaire mooy koo xam ne musul am doom am lu ñuy wax infertilité secondaire c'est-à-dire yow daan nga am doom ba mu yàgg nga jéeg saaga am problème pour amaat doom loolu mooy infertilité secondaire lii nag góor ñi dañ jàpp ne par exemple jigéen rek mooy taxawal mais est-ce que xam nga ne góor tam day taxawal maanaam mën nga daan am doom di am doom góor ñi dañu foogoon ne yow boo mësee am benn yoon doom rek yow jeex na yow sa sperme c'est bon à vie déedéet góor day taxawal maanaam day am doom ba mu yàgg mu am lu ko dab loo xam ni moo ko tere muy amaat doom donc loolu moo tax yenn saa yi bu ñuy laajte ñu ñëw pour sëy pour affaire am doom dañuy njëkk a wax ak kenn ki ku jigéen ki par exemple ñu ne ku jigéen ki génn ku góor ki ñëw dugg ñu laaj ko parce que peut-être mës na sëy ba am doom te xëy na bëggul ku kee xam ko wala dara nit mën na mës a am doom avant te fekk keneen beneen ki mu nekkal xamul ne kii mësoon na am doom donc moo tax dañuy laajte fii laajte fekk
beneen bi ñuy laajte bu am solo surtout loolu ci góor ñi la gën a am solo mooy liggéey profession wu nit ki parce que dafa am métier yoo xam ne day yàq man yu góor bokk na ci kuy liggéey ci fu tàng par exemple koo xam day nekk foo xam day tàng jër boo seetloo testicule mooy li nekk ci suufu ku góor seetloo woon ne dafa nekk ci biti nekkul ci biir xam nga foie rein yeneen organes mi ngi ci biir parce que foofu moo gën a tàng ci biti li tax ñu teg mu nekk noonu ci biti parce que dafa war di féex loolu moo tax mu nekk ci biti parce que bu tàngee ba mu ëpp day yàq li nga xam ne mooy defar spermatozoïde mooy walax njaan boobu ñu doon wax sànq donc liggéey fu tàng dafa baax ngay génn di nekk fu sedd moo xam métier yi comme li ma wax kuy nekk fu ay boulangerie wala koo xam day dawal yu distance yu sori te du jóg taxaw toog tuuti benn pause xaw a féexal boppam wala koo xam day liggéey ci ay tool par exemple di manipuler ay ni ñu koy waxatee ay sperme ay pesticide mooy yooyu ñuy def ci tool yi pour ray engrais yi yooyu noonu dafa am ay toxiques yoo xam ne day yàq man yu ko góor donc boo ciy liggéey da nga war a protéger wu sol ay gants sol masque sol tenue boo xam ne yooyu noonu du ñu egsi ci sa yaram parce que mën nañ dugg sa yaram ñu yàq góor buy tox aussi koo xam ne dafay utiliser cigarette te tox du question rek yow yaay tox de même boo dëkkee kuy tox wala nga dëkk nekk ci environnement boo xam ne par exemple dafa am kuy tox moom la ñuy wax enfumé maanaam yow mën nga bañ a tox mais nga nekk foo xam ni souvent day am koo xam ni saxaaru cigarette bi day ñëw ci yow donc loolu tamit yow toxuloo mais nit kaa ngi lay jox cigarette donc loolu baaxul ci ku jigéen baaxul ci ku góor des fois aussi nit mën na subir par exemple mu am benn cancer wala benn feebar boo xam ni dafa laaj ñu jox la ay traitement donc am na traitement yoo xam ni day yàq man yu góor définitivement dootul baaxati am na yoo xam ne bu dee ko jigéen ka la day yàq ovaires yi mooy lii nen chaque mois donc léegi ci wàllu médecine toll nañ foo xam ne nit ki su waree subir traitement yooyu dañuy def lu ñuy wax préservation de la fertilité bu dee ko góor la dañuy jël man yoom ñu conserver ko foo xam ne mën nañ ko fa bàyyi ay at nga xam ne bés bu demee ba wér ba nga xam ne soxna si bëgg nañ def lu ñuy wax fécondation in vitro maanaam mën nañu jël ndox gu góor gi ak ku jigéen ki boole ko pour mu am doom ñu utiliser loolu parce que xam nañ ne kii traitement bi bu ko subiree jeex na kii yàqu na lii defar doom yi ci jigéen bi aussi même chose mën nañ jël say nen ñu congeler ko def ko foo xam ni fii ba ay at mën nañ ko denc boo ko soxlaa ñu joxaat la ko am na yeneen façon traitement yu tudd radiothérapie da ngeen koy dégg mooy genre kii la boo xam machine boo xam dañuy envoyer ay rayon mooy loo xam ne dafay dem pour rey benn feebar dañ koy cibler si biir ciblage boobu des fois du ñu mën a yamale faj bi fi muy yem donc mën na yàq ci kiiwu ko jigéen de même que bu ko góor ki des fois aussi day am problème boo xam day nekk ci famille bi par exemple dañuy gis famille lëmu boo xam ni góor ji kenn du ci am doom fekk feebar bi ci famille bi la nekk wala nga gis côté ku jigéen ki famille bi yëpp des fois dañuy laajte est-ce que sa sœur yi am nañ doom est-ce que sa cousine am nañ doom est-ce que say tante amul ko ci amoon feebar yu mel noonu des fois day nekk problème de famille léegi yooyu peut-être ay mbir la yoo xam des fois pour prévenir ko dafay jaf mais am na benn mbir boo xam ne moo ëpp solo te mën nañ ko prévenir te surtout côté boobu laay insister te Aïcha waxoon na ko sànq mooy infection bokk na ci première cause infertilité lan la comme li ma doon wax sànq perte yi lan mooy andi infection pour yéen infection mën na jékki saa dal la fekk yow doo ci dara mais lu ci ëpp infection yow jigéen bi yow yaa koy andi nan nga koy andee mooy peut-être ñàkk sangu ba set ñàkk toppatoo sa bopp mais tamit am na beneen extrême mooy am na ñoo xam ne peut-être dañu jàpp ne dañuy ëppal ci wàllu boobu mooy lan day gis koo xam ne par exemple day bàyyi ba dimanche mu dajale sous-vêtement yëpp xooj ko ci eau de javel teg omom teg madaaram teg yëpp fóot ba mu set weer foo wane moo ci nekk yéen a ngi si erreur bu rëy déjà slip bi waroo ko dajale boo ko dajale yaa ngi bàyyi foofu muy togg ay peut-être ay microbe ay yeneen mbir mën nañ ci ñëw tegu loolu benn la
ñaareel ba mooy gis nga sa kii bi ngay utiliser omo wala madaar wala eau de javel dafa am ay produits yu nekk yoo xam ne pH xaw na laa ne dafa mel ni nga ne lii mooy vinaigre lii mooy bicarbonate xam nga ñaar yooyu bokkuñu bee dafa lewet ba mu ëpp bee dafa wex ba mu ëpp donc yi ngay utiliser noonu mooy omo yeeg produit yooyu noonu seen wextan dafa nekk lu lewet contraire kanamu jigéen dafa war a nekk lu acide donc soo jëlee silib bi boo seetloo boo ko fóotee ba pare nga weer ko après day xeeñ lu neex mais eau de javel boo fontoo yaa ngi koy xeeñ day xeeñ omo day xeeñ eau de javel léegi nga solaat ko léegi boo ko solaatee xam nga sécrétion day génn léegi su génnee day mélangé wu ak loolu fa desoon parce que mënoo fóot eau de javel ba mu deñ dina fa des omo bi tam toujours boo paree day xeeñ lu neex dina fa des léegi nag nga sol ko donc yaa ngi andi déséquilibre c'est-à-dire foofu ni mu waroon a mel parce que lan moo tax foofu yore pH acide mooy mu mel ni jege vinaigre lan moo tax parce que dafa mel ni loolu mooy protection bi c'est-à-dire yow nga boo defaree sa benn kër wala sa benn château ba mu baax nga jël say gardien teg ci bunt bi gardien yooyu mooy benn am na benn kii bu ñu tudd lactobacillus loolu noonu mooy tax foofu di wex ba nga xam ni benn microbe bu ñëwee rek daf koy rey mu dem bu fekkente ne nag yow da ngay jël sa silib yeeg sa sous-vêtement yi di ko fóotee ay omo ay eau de javel ak ay yu mel noonu après nga sol ko donc yow dafa mel ni li la waroon a aar yow moom nga dindi donc amatoo loo xam ne yow moo lay aar loolu benn la ñaareel ba mooy sous-vêtement yi nit ki di sol si silib yi dafa war a nekk loo xam ne warul seere waxoon na ko sànq donc boo solee lu seere day tax foofu du am aération day tàng day ñaq donc suy tàng di ñaq loolu day favoriser infection surtout mycose mooy yi nga xam day andi xasan ngay wokkatu muy kole di mel ni soow yooyu noonu moo koy andi donc culotte yi ngeen di sol dafa war a nekk loo xam dafa yaatu man ba tey comprendre ma lan moo tax góor ñi di sol ay culotte caleçon ñun ñuy sol silib pourquoi duñu sol ñun tam culotte yu xaw a yaatu comme ñoom parce que silib bi ngay sol mu seere ci yow loolu dafay favoriser infection vaginale ensuite nylon yi silibu nylon yi moom waratuñ ko utiliser surtout nag bu dee danga koy sol toute la journée beneen bi mooy ñi am borom kër des fois nga gis même ko amul borom kër benn jour jot naa benn jigéen mu ñëw ànd ak doomam ñoom ñaar ñëpp am infection te xale tam day am infection xale bu ndaw ma ne ko yow lan ngay raxasee sa kanam affaire yooyu mu ne ma man dama jënd benn produit Citéal chaque jour ngeen dégg ay Citéal ay ñu koy waxatee sa bétadine ay yu kenn xamul mu ne chaque jour bu sangoo ba pare day jël raxas kanamu doom ji moom tam mu raxas boppam ma ne lan moo tax ngay def loolu mu ne dama jàpp ne rek loolu mooy tax ma set maanaam comme ni ngay xëyee jël sa pat brosse ba set nga xëy ñu neex ñoom ñu bari dañ jàpp ne boo xëyee suba boo sangoo ba pare nga war a jël sa benn produit di raxas sa kanam am ñoom dañuy dugal bu dee ko am jëkkër par exemple day dugal ba ci biir lokkati ba mu set raxas fomp foo wane moo ci nekk léegi yow heure boo defee loolu jàppal ne journée bii moom amoo benn protection maanaam li la waroon a aar genre défense boobu gardien boobu nekk sa kanam waroon la protéger yow dindi nga ko donc kooku foo fekk kuy def loolu tout le temps mi ngi ak infection te infection yooyu li ma doon expliquer ci wàllu am doom soo ko yàggee di am day dem ba joxe lu ñuy wax salpingite c'est-à-dire day dem ba jàpp trompe yi mooy fii kii bi war a jaar pour taseeg ndox bi donc foo bu ñuy interroger que am problème am doom soo ko laajee rek daf lay wax ne la man kay tout le temps maa ngi am infection donc infection loo xam ne la xam nga yéen a ngi nekk ay jànq boo leen demee ba am borom kër infection yi ngeen daan am bi ngeen nekkee jànq mën na leen lor si seen wàllu am doom boo leen demee ba toll si am borom kër donc loolu am solo la loo xam ne am na feebar yoo xam ne aussi bu ko nit ki amee te fajuñu ko par exemple diabète wala tension wala problème mu ay goitre su ko nit ki amee te fajuñu ko aussi mën na ko empêcher mu am doom des fois day am famille yoo xam ne dañuy teel a def ménopause mooy koo xam ne gisatul règle mënatul am doom te loolu en général boo toogee 1 an sa règle ñëwul fekk jëloo benn garab te comme waaw loolu la jëloo benn garab amoo benn façon planning booy jël boo xam ne moo la teree gis fóot dafa am famille yoo xam ne dañuy def li ñuy wax ménopause précoce te loolu mën na am par exemple 25 ans
nga gis sa benn tante wala sa benn cousine yaay wala sa ku la jege 25 ans mu ne moom gis na gëj na gis règle te gisatu ko donc ngeen di sóoraale âge bi tam mi ngi ñëwaat foofu donc boo la nekkee ci famille boo xam ne dégg ngeen ne am na ku fa def ménopause précoce yow moom bu yeboo nga teel a sëy parce que sinon doom moom doo ko am maanaam am nga possibilité feebar bi dal sa mbokk boobu mu dal la. alors léegi lu ñuy seet ci wàllu am doom aussi bokk na ci bu nit ki ñëwee maanaam dañuy seet tension xool na amul tension xool affaire diabète dañuy xool aussi yaram bi est-ce que xam ngeen ni yaram bu bari bokk na ci yenn saay li andi problème am doom parce que ñi am yenn yaram yi yaram bu waxuma yaram surpoids wala mais ku am yaram yenn yaram yi dangay gis kooku tout le temps man des fois nit day ñëw dugg rek balaa mu may wax li ko andi rek man damay imaginer déjà ki lan moo ko andi mooy problème règle lañu njëkk am dañuy am lu ñuy wax mooy syndrome des ovaires polykystiques maanaam seen nenukaay day defar nen yu bari mais nen yi duñu màgg donc nen bi su màggul ba am fu mu toll du mën a toj pour que nit ki mën a gis règle des fois da ngay gis ki nit ki day am yaram ba des fois fii day am benn lu mel ni boos wala nga gis yaram bi ci kaw dafay rëy bu baax moom la ñuy wax obésité androïde donc en général wala des fois mu am fii ay sikkim fekk jigéen la pas bu rëy mais ay poils ngay séen ko fii wala fii en général ñooñu dañuy am lu ñuy wax problème trouble des règles te ku am problème règle en général da ngay am problème ovulation mooy nen bi donc bu ñu gisee nit ku am yaram am problème am doom li ñu lay njëkk a wax mooy nga fexe nga jeex te loolu même bu dul am doom maanaam yëngal sa yaram di def sport moo xam dox la moo xam féey la moo xam waaxu la moo xam lu mu mënti doon dafa baax si wérgu yaram surtout nag ci wàllu am doom beneen bi mooy des fois jigéen ñi dañuy am problème yi wax caractère sexuel secondaire par exemple nga toll ba benn âge bi am 16 ans ween yi développé wuñ wala karaw yi mu war a am si poqataani si kanam yi gisu ko loolu tam war na dem ñu seet ko ndax amul benn problème des fois day am problème malformation ci kanam gi par exemple nit ko am day judd am problème mu kanam amul kanam bi lu mu war a am mooy vagin bi amu ko donc loolu tam mën na nekk problème des fois mën na am ay kyste ay fibrome te ñu bari dañ foog ne boo amee kyste wala fibrome rek li ñu war a njëkk a def mooy dem opérer ko déedéet dañuy seet est-ce que fibrome boobu mi ngi lay lor wala déet est-ce que fibrome boobu fi mu féete mi ngi lay tere am doom wala tere wala am doom nit mën na am kyste wala fibrome ñu bàyyi koog moom muy am doom wala ñuy fekk leneen moo ko tere mais pas loolu donc fibrome ne veut pas dire problème fertilité kyste aussi ne veut pas dire nit ki am na kyste rek voilà est condamné kii mënul am doom ci góor bi aussi même chose en général bu ko góor ki ñëwee ñun dañ lay njëkk a wax ne la defal test ñu xool ndax yaa ngi am sperme bi est-ce que mi ngi normal mooy analyse test boobu mais lu ci ëpp ñun dañ lay booleeg lu ñuy wax urologue mooy góor bi nga xam ni moom mooy docteur bi nga xam ni moom mooy faj ku góor ci wàllu am doom donc yow boo ko seetee ba defal ko test boobu danga koy référé ci urologue donc urologue bi day seet est-ce que góor boobu am na karaw yi fi mu ko war a am est-ce que kii bi testicule xam ni ñu koy waxee mooy li nekk ci suufu ku góor ki yooyu di nekk ci suuf ñaar yooyu est-ce que donj bi mu war a am est-ce que mi ngi ci moo tax ñi nga xam dañu am borom kër wala ñi nga xam mës nañ am doom jigéen dafa war a am benn réflexe su amee doom mu nekk góor li mu war a njëkk a def mooy mu dem xool est-ce que bul yooyu di nekk ci biir ku góor ki ñaari bul yooyu est-ce que donj boobu mi ngi ci biir parce que yenn saa yi donj boobu mën na aju mu bañ a wàcc donc loolu buñ ko teelul xam ñu bàyyi ko ci du waxoon naa leen sànq ne leen testicule dafa war a nekk fu féex léegi imagine toi testicule bi nekkul ci suuf mu nekk ci biir ci abdomen maanaam ci biir bi maanaam ñaari kii yi mi ngi fa mais donj bi si biir nekku fa donc loolu da ngeen ko war a di ko làmb xool est-ce que bi mu juddoo wàcc na donc su fekkee wàccul xale boobu dañ ko war a teel a yóbbu si chirurgien bi mu wàccee ko parce que su ko wàcceewul loolu mooy magasin bii defar spermatozoïde day yàqu te dootul baax donc loolu dafa am solo xale bu góor su juddoo dañu war a làmb est-ce que donj bi wàcc na si suuf wala wàccul si suuf des fois am na lu ñuy wax varicocèle loolu dafa bari si góor ñi
surtout góor yi nga xam dañu am problème pour am doom maanaam day am benn sidit boo xam ne dafa war a am nu mu war a toll ñoom seen bos dafa ëpp dafa yaatu noonu laa ko mën a expliquer ba loolu dafay yàq defarukaayu am doom bi te loolu loo xam ne la dañ koy faj des fois day am lu ñuy wax problème prostate maanaam prostate du feebar ci góor la bokk prostate boobu des fois dafay ngande léegi am na fu muy toll dañ koy dindi problème prostate boobu tamit mooy li ma doon wax ni góor ñi pour ñoom du ñu taxawal góor bi soo dindee prostate bi fekk feebar moo ko andi nga soxla dindi ko ñu opéré ko dindi ko kooku dootul éjaculer si fi mu daan éjaculer léegi buy éjaculer maanaam buy daanu ndox boobu daan génn si saw bi lay dellu xam ngeen kon taxaw ñëw na maanaam góor nañ xam ñi ko xamul woon nañ xam ni góor day taxaw maanaam day am doom ba mu yàgg mu am problème bokk na ci mooy ñi ñu dindil seen prostate au lieu que ñuy éjaculer ndox bi di génn ñuy éjaculer ndox bi di delluwaat ci sawukaay bi dégg nga moo tax loolu tam jigéen war nañu si bàyyi xel mës naa jot benn malade mu may expliquer loolu mu ne ma man moom musul xam ni jigéen bu sëyee ba pare dafa am luy génn si kanamam ma ne ko kon yow daaw fomp daaw def dara mu ne ma déedéet moom musu ko xam donc loolu tam boo ko gisee nga am borom kër ngay sëy nga gis ne yow boo paree dara du génn si yow dafa wow koŋ loolu mënul nekk de loolu problème la danga koy war a dem seeti pour xool donc bu ñuy seet li ñuy njëkk a def comme li ma waxoon sànq mooy comme infection mooy cause bi njëkk ci wàllu am problème am doom li ñuy njëkk a def mooy defal la analyse xool sa kanam xool ndax amoo infection boo amee infection ñu faj ko léegi buñ ko fajee ba pare après dina am rajo buñ lay defal pour xool sa trompe yi am na yeneen test yuñ lay defal mooy échographie xool ndax butit bi amul benn problème ovaire normal na beneen bi ci topp mooy te même des fois même ñiy faj sax dañ koy sàggane mooy bu lépp normalé est-ce que nit ki mi ngi nen te loolu du benn échographie moo la koy woon dañuy def lu ñuy wax monitorage de l'ovulation maanaam nit ki bu gisee faute ba mu am lu mat juróom-ñetti fan chaque 2 jours dañ koy jox rendez-vous di saytu nen bi di xool ndax mi ngi màgg ba toll fi mu war a toll bi mu fa tollee est-ce que toj na ñu seet ko dinañ def yeneen analyse xool diabète ak yeneen hormones yoo xam ni mooy tax ñu xam est-ce que nit ki mi ngi am ovulation bu normal wala déet bu dee jigéen boo xam ne nag wala des fois nga gis ko par exemple ku toog sàggane mbirum am doomam ba am ñeent fukki at mu ñëw ne la damay faju loolu tam erreur bu rëy mi ngi ci gis nga plus ngay xaar plus les chances dañuy wàññeeku donc nit ki problème am doom du loo xam ne dangay xaar parce que plus ngay xaar plus yaa ngi tardeel sa bopp am na fu muy toll boo ñëwee am na yenn traitement maa ngi ci ñëw ci kanam par exemple procréation médicalement assistée xam nga léegi bari na Sénégal dañ koy def ñun ñëpp koy def boo amee yenn âge yi dañuy mën naa ne sax dañuy bañ boo ñëwee di même boo yoree sa xaalis di faju dañ naan la bëgguñu ci dugg lu tax bëgguñu ci dugg mooy âge bi day tax chance bi pour traitement boobu réussir day wàññeeku bu baax imagine toi procréation médicalement assistée ni mu chéré maanaam benn essai rek maanaam benn jéem bu ñuy jéem pour def ko mën na la coûter entre 2,5 millions et 3 millions est-ce que yow da ngay jël risque di def benn traitement boo xam ne yow chance yi pour mu réussir bariwul même bu malade bi d'accord des fois yow tu préfères bañ ko def parce que bu échec amee day d'accord au début échec bu amee mu ñëw taxaw la mel ni yow da nga ci dara alors que xamoon nga ni yaa ngi dem mais chance yi réussite yi dafa bariwul dégg nga moo tax bul di yéex a dem pour di saytu. donc am na yeneen façon saytu yu ñuy def aussi hystéroscopie maanaam dafa am benn affaire bu ñu dugal sa kanam dem xool est-ce que parce que fibrome maa ngi doon wax sànq du loolu mooy tere nit ki am doom mi ngi dépendre ci fan la féete am na yenn fibrome yoo xam ni dafay tuuti mais day nekk ci fi kii bi war a tëdd moom la ñuy wax embryon mooy nen bi su ñaari nen yi jaxasoo ba def benn doom fi mu war a tëdd des fois benn fibrome mooy ñëw toog fa donc soit affaire bi du dugg ci biir toog bu baax wala day teel a def avortement mu yàqu donc loolu su amee dañuy def lu ñuy wax hystéroscopie des fois dañuy def lu ñuy tudd cœlioscopie
maanaam opération bari na yoo xam ne léegi nekkatuñ di def ngandim ouverture après nit ki am cicatrice mu ànd ak ay métit dañuy def ay trou maanaam dañuy mel ni dañuy dugal benn lu mel ni puso bu xaw a mag benn trocard daal di gonfler biir bi bien sûr sous anesthésie générale bloc donc dañuy gonfler biiru nit ki suñu gonfler biiru nit ki xam nga day tax da nga am espace léegi boo amee espace nga dugal yeneen tuyau léegi à travers benn caméra ngay dem di xool lan mooy problème bi tere nit ki am doom bu fekkee koo xam ne dafa am ay adhérence maanaam dafa am genre cicatrisation yoo xam ne day tax ovaires yi am fu ñu féete waruñu fa féete wala trompe yi ñu war a mel ni ñu war a mel meluñu ko donc dafa am ay traitement daal ci gàttal yu ñuy defal nit ki yoo xam ne du jar ngay ubbi dem di ko faj da ngay def ay bën-bën dem xool ci biir dem def traitement bi te li tax traitement boobu gën a intéressant mooy non seulement nit ki ay cicatrices yu tuuti lay am mën na ñibbi le même jour wala le lendemain te ensuite nit ki du yëg ay métit yenn métit yi tu vois donc loolu traitement la yoo xam c'est intéressant góor gi aussi même chose comme li ma waxoon sànq mën a sëy maanaam mën di sëy ak sa soxna normal ak mën a am doom ñaari mbir la yuute mën a sëy ne veut pas dire mën a am doom lii tax ñuy mën a saytu ndax nit ki mën na am doom mooy ñu def li ñuy wax spermogramme maanaam dañuy wax ko góor ki da ngay toog 3 jours yoo xam ne doo sëy ak sa soxna 4e jour bi nga ñëw ñu génnee nga fexe génnee man yu bi ñu def ko ci benn pot donc ñu xool est-ce que quantité bi normal na ci saa si dañuy jël ndox bi dem xool ci microscope est-ce que spermatozoïde maanaam walax njaan mi ngi dund yenn saa yi ko am day sëy ba pare nga xool ci saa si nga gis ne walax njaan yi mi génne yépp dee nañ balaa ñoo génn walax njaan yu dee est-ce que mën nañ dem ba ci kaw donc xam nga du dem donc loolu du loo xam danga koy gis nii loo xam ne la danga koy tester analyse yooyu defal nit ki pour xam ko donc en général bu ñu xoolee gis ne nit ki am na problème boobu li ñu njëkk a demandé ku góor ki mooy def échographie donc échographie du jigéen kese day defal écho góor dem xool testicules yooyu est-ce que amul lu ñuy wax varicocèle parce que loolu moo ci gën a bari dégg nga des fois day am lu ñuy wax cryptorchidie yi mooy li ma doon wax sànq mooy boule yooyu war a wàcc ci biir testicules yi yooyu fekk ndekete depuis bi mu nekkee xale wàccul woon donc en général loolu boo ko yéexee gis xale bi su toogee ba am 2 ans wala 3 ans wala 4 ans même boo ko opéré day am problème fertilité maanaam walax njaan yi dootuñu bare ni ñu war a bare te dañu seetlu ne au fil des années par exemple maam yu njëkk yi te loolu même ci jigéen ñi aussi maam yu njëkk yi ni ñu fertilé woon maanaam ni ñu amee woon facilité am doom léegi dañu seetlu ne même walax njaan yi góor ñi daan am léegi dafa wàññeeku maanaam bu njëkk nombre de millions de spermatozoïdes yi nga daan fekk ci ndoxu ku góor léegi seetlu nañ ne bi année yi di jàll depuis les années 1900 ba fi ñu toll nii 2000 jëm kaw walax njaan yooyu dafa wàññeeku léegi dégg nga donc ñooñ tamit day tax chance su grossesse yi tam day gën a wàññeeku li ma doon wax sànq mooy problème mu ovaire yi donc bari na jigéen ñoo xam ne seen problème bi ñu am mooy problème mu nen maanaam ñi ngi gis règle et cetera mais nen bi ñu war a am chaque mois du ñu ko gis ci ni ñu ko war a gisee am na jigéen yoo xam ne dangay xool seen nenukaay yi da ngay gis ni comme li ma wax réserve ovarienne yi maanaam puisque au fil des temps xam nañ ne chaque mois am na nen yuy dem dañuy dem ba benn instant boo defalee écho da ngay gis ne nen yi magasin bi waroon def nen yi mu waroon am dafa wàññeeku bu baax a baax a baax donc plus muy wàññeeku aussi plus kooku muy am problème mu am doom des fois jigéen ñi dañ leen di wax par exemple boo gisee règle dans le cadre de dépistage cancer du sein ak yooyu boo gisee fóot ba set war nga làmb sa ween nga xool ndax amul donj yoo si gis donc loolu des fois mën nañu nekk lu ñuy wax adénofibrome comme ni fibrome di amee si butu njurukaay léeg-léeg day am si ween loolu bu fekkee adénofibrome kese la kenn du ko laal jarul di ko dindi parce que boo ko dindee ay métit la lay yokk te des fois bu tollul fenn fi jarul dindi mais des fois day am jigéen yoo xam dañuy am lu ñuy wax hyperprolactinémie maanaam seen ween day génnee soow fekk nàmpaluñ peut-être amuñu sax borom kër amuñu doom donc ñooñu noonu boo bësee ween bi da ngay gis mu génnee meew en général ñooñu dañuy am tam problème mu règle bu normal dañuy am problème mu ovulation bu normal te en général
yooyu noonu ni muy manifesté woo day am bopp buy metti souvent dégg nga des fois day am problème mu visuel ah ba te bu bësee ween bi mel ni lu ko ratt noonu day gis ne day génne soow dégg nga comme li ma doon waxaat sànq mooy problème diabète boo amee diabète war nañ fexe ba diabète bi suukar bi normal boo amee problème goitre ñu fexe mu normal am na yeneen feebar yoo xam ne aussi day andi problème mu am doom comme ay lupus dégg nga feebar la boo xam ni comme diabète rek ni mel moom tam day andi ay problème donc malformation itam waxoon nañ ko sànq mooy malformation ci wàllu butitu njurukaay yooyu itam day andi problème mu kii donc si wàllu ku góor ki ma dellu si waat ci bi muy andi mooy ñi nga xam ni seen ndox soit ndox bi dafa tuuti lii génn soit amul walax njaan yi war a nekk si biir wala walax njaan dañuy génn juddu mais duñu mën a daw maanaam dañuy juddu mais dañuy toog benn place alors que dañu war a fekk ji beneen nen bi donc cryptorchidie mooy nen testicule bi bañ a wàcc si bourse yi wala varicocèle wala infection par exemple seekeek genre infection la des fois xale yi dañ koy am donc bu dee ku góor ku jigéen ki mën na ci bañ a am effet si affaire am doom mais bu dee ku góor feebar boobu mën na altérer problème mu fertilité bi donc tax ba nit ki bu tollee si war a am doom mu am doom donc bu ñuy faj objectif bi mooy nit ki bu fekkee dafa am yaram ñu fexe mu perdre poids bu fekkee dafa nekk foo xam dafa am ñuy tux mu bañ fa jege mu sori leen dégg nga bu fekkee aussi nekkul woon ak borom këram ñu expliquer ko ne la da nga war a di nekk ak sa borom kër donc moyens yi ñu utiliser mooy su amee infection ñu fexe faj infection yi bu dee problème mu wen bi génnee meew am na garab yu ñu lay jox aussi bu fekkee saytu nañ yooyu yëpp gisuñu benn problème dañuy def cœlioscopie mooy opération boobu nga xam dañuy dem dugg ci biiru nit ki dem seet ndax am na loo xam ni moom mooy gàllankoor kii bi pour mu am doom voilà ak hystéroscopie mooy li ma doon expliquer sànq mooy li ñuy dugal si kanamu ko jigéen dem xool ndax amul ay fibrome wala ay polype yoo xam ne moo nekk si biir butitu njurukaay donc suñu demee ba saytu yooyu yëpp nit ki nekk ak bu fekkee amoon na feebar yu ko daal ñu traité ko ñu gis ni que mën nañ continuer wala ñu xaar d'accord est-ce que pile itam jeex ñu continuer wala non ñu xaar tuuti je pense que benn jàpp wala deux moo des waaw bu fekkee yéen a ngi dégg mën nañ continuer donc façon faj yi ñuy def léegi bi ci gën a avancé donc ginnaaw bi ñu réglé yenn problème yi ñu gis ne doxul mooy procréation médicalement assistée mooy dañuy jël ndoxu ku góor ki jël ci tànn ci benn spermatozoïde mooy kii bi ñuy wax noonu ñu boole ko ndoxu ku jigéen ki léegi def ko ci benn place
maanaam li nit waroon a am naturellement dañ koy def artificiellement bu dee ci suñu réew jullit yi donc dañuy jël ndoxu ku góor ak ku jigéen koo xam ne ñoom ñi ngi sëy bu dee ci yeneen réew yi moom dañuy def des fois li ñuy wax don de sperme maanaam bu ñu xoolee gis ni ku góor ki moo am problème day am kuy ñëw may la ndoxam ñu def ko pour nit ki am doom xam nga loolu moom mënuñu ko def parce que xam nañ ne doom boobu du sa doom mais ñeneen ñi dañ koy def maanaam xam nañ ne des fois góor ki day am problème de la même façon jigéen bi aussi même chose des fois dañuy gis jigéen bi am problème mu nen ñu dem jël ku jeune jël nenam boole kook nenu jëkkër ji def ko pour mu nit ki am doom loolu duñ ko def mais fii Sénégal commencé nañ depuis des années depuis plus de 15 ans ñi ngi def fécondation in vitro le seul problème mooy njëg bi moo cher te mën nga ko def mu bañ a dox nga war ko defaat donc day fekk vraiment nit ki am moyen pour mën di def façon faj boobu voilà yeneen faj yi mooy maanaam bu nit ki trompe yi bouché ñu jéem a fexe def ay traitement pour dindi ko su fekkee mën na nekk bu dee fibrome boo xam ne dafa placé wu foo xam ne mën na tere nit ki ëmb ñu dindi ko wala ay kyste wala bu dee yenn malformation yi am na tam ay opération yi ñuy defal pour nit ki mën a am bant bu dee ci wàllu góor ki tam même chose urologue bi mooy toppatoo loolu bu fekkee varicocèle la ñu faj ko bu fekkee testicules yi wàccul woon ñu wàccee ko jéem a xool ndax dinañ fa fekk dara parce que en général bu yàggee ci biir foofu comme day tàng lu ci ëpp day yàq testicule bi nga xam ne moom moo doon defar kii bi donc pour jeexal rek damay insister waat ci le fait que problème bi li tax ma insister ci donte sujet la bu complexe bu jafee comprendre dama gis ne léegi dafa bari te bokk na ci premier gàllankoor bi yéex a sëy bi toog ba yenn âge jàng beeg yëpp baax na mais je pense que boo dundee sa dund ba am 40 ans am sa kër bu dee jigéen bi am oto am lépp loo bëgg te amuloo doom je pense que dund boobu dina desee neex te wéetaay tam dina la sonal bu fekkee yàllaa la nattu nag danga am feebar boo xam ne peut-être mënoo am doom loolu ñu xam ne suñu borom moo ko dogal mais su fekkee yow yaa toog di xaar nan noonu kii wagul damay xaar ba si kanam di nga dem ba benn instant peut-être doo gisati sax ku la ne na nga def donc yow yaa ngi perdre sa bopp temps donc beneen appui bi gën a am solo te peut-être foofu laay jeexalee mooy njaboot yi mooy parents yi moo xam goro yi la surtout côté ku góor gi foofu laay waxee nañu bàyyi par exemple nit ku amul doom rek nga ñëw di ko culpabiliser maanaam day mel ni yow da nga koy accuser te loolu dafa nekk lu metti loo xam ne parce que ñëpp xam nañ ne nit kuy donc ñëpp xam nañ ne jigéen surtout bu amulee doom day nekk situation boo xam ne dafa metti imagine toi nag nga ñëw di ko ci tegal leneen yow moom amugoo doom ba léegi yow looy xaar yow maanaam yooyu dafa metti dañu war a éviter di culpabiliser parce que léeg-léeg jigéen di muñ ne pat bañ a wax fekk ndekete ku góor ki am na problème bu rëy mais moom rus na ko nettali wala rus na ko wax góor ñi tam nañ éviter boo sëyeeg sa soxna amul doom rek nga daw wuti keneen sans nga seet sa bopp di nga soo moytul di nga xaawi sa sutura ndax di nga takk du am mu takkaat du am bu yàggee nit ñi dofu ñun nañ comprendre donc balaa ngay dem di seeti leneen seetal sa bopp ba pare parce que sinon dina doy waar de bés bu mbir yi génne te bari nag jigéen yuy muñ noppi ne pat fekk xam nañ lan mooy cause bi mais duñu wax te bu dee góor bi nag moom li muy njëkk a xalaat mooy dem seeti feneen balaa ngay seeti nag je te conseille nga seet sa bopp ba pare te ñu moytu goro yi surtout di culpabiliser ku jigéen ki parce que des fois ku góor ki par exemple mën na bañ a ñëw nangu faju si ku jigéen ki faju ba sonn toog ñu foogoo ne moom la fekk moom dara jotu ku góor ki mi ngi fee ci ruqam toog fekk soo moytul mooy principal cause donc nañ éviter jigéen bu amul doom ñu dem di ko wax parce que kooku mi ngi ànd ak mettitam déjà di ko muñ parce que yaakaar naa képp kuy sëy bëgg nga am doom xëy na ci tubaab bi xëy na ñoom am na ñuy sëy décider ne man bëgguma am doom
loolu ci ñoom la mais ñun ci suñu société képp kuy sëy li ngay njëkk a ñaan mooy am doom même sa xarit bu amulee doom peut-être mën nga ko conseiller ne ko ah demal seet sa bopp mais bul ci insister wala nga koy kii amagoo doom ba léegi yow man mës nañ ma ko wax damay doon doog a marié bon toog 1 an xamuñu ne man dofuma maa ngi seet lan moo tax amaguma et cetera mais dañu ñëw benn nit nekk ci kër gi daf ma laaj yow moom fekk xam naa yàgg nañ ko wax ci suuf man peut-être amuñu xëy na sañ-sañ ñëw di ma ko wax parce que nit ku ne tamit bu la sañee wax dara yàgg ko may mais xam naa benn jour muñ na muñ mënu ko muñ mu ne ma waaye yow moom kii woo ba léegi ah docteur yi de xam naa moom bu ñuy jàng te boobu man maa ngi def 3e année médecine docteur yi de bu ñuy jàng ñoom xam naa duñu bëgg am doom dañuy bàyyi ba kii ma ne ko man de xanaa balaa may def lu may tere am doom naa essayer sax xool ndax mën naa wala mënuma après mu rus ci la ma ko gëjee wax après ci at bi ci topp yàlla def na am na ay ban sant yàlla mais mbir mu metti la parce que man dund naa ko te bi ma ko laajee ça m'avait touché et puis je me dis que loolu pour man loolu sob la sax parce que am na loo xam ne c'est intime waroo bu fekkente ne sa goro moo ñëw maanaam yow ku jigéen ki jabaru sa doom moo ñëw aborder la ne ah man de mère man dama jaaxle man de bi ma marié bi léegi amaguma waxtaan ceeg yow daal kooku ñëw na ci yow mën nga ko wax mais yow waroo ñëw di dugg ci mbir moom parce que peut-être am na lu muy muñ te rus na la ko wax peut-être jëkkër ji am na problème te rus na la ko wax parce que am na góor ñoom par exemple problème mu tële la ñu am dégg nga wala ñoo xam ne seen spermatozoïde bi normalul et cetera donc côté social boobu na ci nit ñi di sóoraale bu baax parce que infertilité c'est un drame social lu metti la donc soo ci bëggee boole nag di accuser nit ki wala di ko woo di ko kii wala nga koy naan wala ngay jàpp ne kii am na lu muy def ak yooyu lu metti la foo ko dundul du ko xam donc nañ éviter di accuser ku jigéen ki lu ci ëpp nag ma wax leen ko góor ñee am problème bare na jigéen ñuy dem ni bu ñu demee saytu ba ci biir dañuy gis ne ndekete li tere couple bi am doom mooy ku góor gi moo am problème waaw je pense que def naa tour question bi xëy na yi ci des boo leen laajtee poser ay question dinañ gën a leeral yenn yi jërëjëf. macha allah docteur jazakumullah xayran defe naa liñ doon xaar ci question bi ñëw na mbàllum infertilité lan mooy infertilité lan moo koy waral su amee naka lañ koy saytoo buñ ko saytoo naka lañ koy fajee yooyu yëpp ñëw na ci conseil yi nga xamante ne indi na ko yëpp kon buñ doon tënkaat li muy wax rek dañuy fàttaliwaat ne infertilité mooy koo xamante ne dafa sëy nekk ak boroom këram daf ci am solo parce que daf ci insister moo tax ma ñëwaat ci ñu bokk dëkk di fanaan pendant 1 an boo xam ni ñu ngi nekk 1 an tukkiwoo yéen a ngi bokk di nekk di séq gën ngaa néew ñetti yoon ci semaine bi waxuñu ñetti yoon yoo xam ne day nekk vendredi samedi dimanche non ñetti yoon yoo xamante ne minimum bu defee benn tëb benn def benn chaque semaine pendant 1 an te doom sosuwut waaye nag bu fekkee koo xam ni dafa toog ba màgget maanaam ba 35 ans suñu benn professeur daf ñu doon wax bi ñuy def formation mu ni jigéen bu sëyul ba am 25 ans kooku buy am taawam màgget na 25 ans jigéen bu ci taawluwul boo amee taaw màgget nga door a taawlu léegi nag ak njàng mi damay xaar master 1 damay xaar master 2 damay xaar doctorat damay xaar spécialité nangam damay xaar spécialité nangam ba tax ñu ci bari même bu ñu marié dañu naan naa dem wut matuwaay même bu boroom kër gi yëgut sànq ñëw na ci question yi te mu ngi nii waxaat na ko yéex a am doom day tax fajum am doom gën a jafe léegi ki nga xam ne nag day xaar ba am yenn situation déjà góor ñi dañ lay daw
waaye du yem foofu yow sa wàllu bopp pour nga amaat doom mën na jafe mi ngi mel ni nga jënd benn matériel mu rafet lool nga ne du ma ko utiliser gum dama koy denc nga denc ko toog 1 mois 2 mois nga xëy génne ko taal tàkkul ban commerçant nga koy delloo mu koy jël te léegi lan moo waral tàkkul bala nga koy lijjantiwaat beneen problème moo tax mu insister ci âge bi mu ngi noonu moo tax mu gën a insister waat ci wàllu âge bi ba tax na ki nga xam ni dafa am 35 ans jëm kaw kooku duñu xaar muy def 1 an boobu 6 mois traitement bi dafa war a commencer si wàllu liy waral infection bi ñëw na ci bu liy ñëw waral infertilité bi ñëw na ci bu baax muy infection te defe naa loolu wax nañ ci lu yaatu sànq kon day dellu siwaat ci wàllu cet gi nga xam ni jigéen war na ko set ci boppam mais nag mu am leneen lu am solo loo xamante ne wax na ko cet gu ëpp dafay indi infertilité ñi nga xam ne dañuy toog semaine doora fóotandoo seeni silib jàpp ne ñi ngi def lu baax def javel def madaar boole pare passé pour ñoom def nañ lu baax mais dajale boobu ñu ko dajale moo jëkk doon problème kon ngall seen jiit laa yi dee leen ko fóot au jour le jour bis ak bis chaque jour nga sangu saa boo sangoo fóotal ba mu set beneen bi mooy silib yi gën a rafet nylon lañ wala coton chinois comme ni ma koy waxee dangay laal mu nooy nga yaakaar ni coton la mais du coton kon il faut ñu am 100% coton mu bañ a doon lu ñuy serré trop léeg-léeg jànq ji moom ñi ci ëpp caleçon la ñuy sol mais ku ci xës a marié pour am façon yu rafet dangay dem wuti ji ay dentelle te loolu dafay indi infection parce que dafa gaaw a téye guusaay dafay tàng air bi du ko jaar fen te infection boobu day indi infertilité seere boobu muy seere day indi infection bi day indi infertilité kon jiit laa yi war nañ ko xool ñu dellu si waat ci war ko changer xëy suba ba ngoon jot ba fanaanoo ko benn silib beneen problème kon yooyu war nañ ci góorgóorlu bu baax mu ñëw ci wàllu faj mi dafa war a doon loo xam ni nit ki daf ci war a teel a jóg warul toog benn place di xaar booy xaar nit ñi ñoom xaaruñu ñu wax la ko ngay dégg wala ñu bañ la ko wax ngay dégg ñoom ñu ngi koy wax mais nag yow yaay xam sa bopp jóg teel a faju ji parce que li ko mën a waral bari na ki réglam dul normal ki nga xamante ne moom teelul woon gis fóot ki nga xam ni teelul marié ki nga xam ni kon war na gaaw dem saytu la mu xamut ci boppam macha allah Sénégal seeni gynécologue xereñ nañ ci traitement infertilité seeni sage-femme xereñ nañ ci traitement infertilité kon fu nit fajoo jafewut kon ku mu dikkal demal nga gis waa kër docteur nga def traitement bi nag dafa am lu mu laaj du damay ñëw tey ci docteur Khadissa ñetti weer wéruma dama fay jóg dem seeti ji docteur Fatima ñetti weer tanewul ma dem seeti ji docteur Khadija déedéet dangay topp benn paj ànd ak boroom kër gi parce que nekkul jigéen ji kese mooy faju nekkul góor gi kese mooy faju parce que dafa aajowoo li ñuy wax traitement de couple kon yooyu dafa doon loo xam ne lu am solo la ñuy xaar ci yéen nag question yi ndax gis nañ ne ñu bari sonn nañ ñu bari ñi ngi nelaw xaw ma dañu xiif xaw ma coono bi la mais ñi ngi xaar ci yéen question yu bari parce que lu am solo la ndax da ngeen toll ci digg ndaw war a waajal mbiru am doom ci jamono bii ngeen ko war a waajale am ngeen ay projet seen wàllu jàng seen wàllu avenir yenn yu bari kon ku ci nekk am na noo defoon programme ci sa wàllu ami doom ëllëg ndax benn doom laa bëgg ñetti doom laa bëgg 10 laa bëgg ak yeneen kon ñu ngi leen di xaar bu baax ci question yi. aywa léegi nga baal ma xam nga peut-être buñ la nee bul def lii war nañ la wutal solution donc man lu may conseiller parce que man noonu laay def mooy par exemple sous-vêtements yi ngeen di sol ginnaaw bi mu nekk coton mu yaatu et tout ngeen bañ ko di ko dajale boo sangoo fóotaale ko nga weer ko savon bi nga koy fóotee jarul ngay jël par exemple gel de douche bi ngay sangoo wala ki
wutal sa savon ordinaire bu gën a yomb bi moo gën a baax parce que àndul ak dara c'est naturel soo ko fóotee ba mu set nga weer ko ci naaj bu fekkee mënoo ko weer si naaj parce que par exemple période du taw bi doo ko mën nga paase ko parce que boo ko paasee aussi dina rey microbe yi. beneen bi jigéen ñi tàmm di ko utiliser je pense que wax naa ko mais je préfère insister waat ci mooy xam nga bu njëkk bi boo seetloo lu maam yi daan def bu njëkk moo gën toujours ñeneen génération li ñuy def loolu même ci diine xam nga bu njëkk maam yi dañ daan jël ay tissu coton par exemple ay wax wala ay tissu yu nooy daal di ko lem di ko def serviette hygiénique jamono ji gu ko def lan la lay jàppee kaw wala ko amul dara est-ce que xam nga ne yooyu moo gën yi ñuy utiliser bu fekkee nag amoo jot parce que peut-être temps bee ko laaj wala jamono jee ko laaj mën nga utiliser serviette hygiénique yi ñuy utiliser mais waru fa yàgg comme li daam Aïcha wax sànq boo ko utiliser ba benn instant da nga ko war a dindi nga changer ko. am na leneen tam lu ma seetlu li jigéen ñi di utiliser mooy protège slip genre kii bu ndaw la buy nekk ci serviette hygiénique yi day gis ku koy def naan damay bañ sama slip bi di takk protège slip boobu c'est la même c'est-à-dire serviette hygiénique bi ngay utiliser pour régler loolu ñàkk pexe la parce que boo ko deful sa yére yi dafay tooy dafay takk deret serviette hygiénique bi kii bi protège slip bi tu n'es pas obligé di ko utiliser parce que normalement boo amul infection perte yi warul bari warul changer couleur donc waroo ragal pour sa slip takk wala déet donc protège slip yi aussi lu ñu war a moytu la bu dee da nga am infection wala da nga jàpp ne perte yi dafa bari demal ñu seet la bu dee lu ñu war a faj ñu faj ko donc sous-vêtements yi comme ma insisté waat mooy caleçon yi c'est-à-dire jigéen lépp lu seere lu muy sol daf ko war a moytu dégg nga dangay gis ñoo xam dañoo bëgg affaire jiital baa itam c'est le boo ñoo bokk àtte baa cuissard te boo seetloo en général tissu nylon lay nekk te day seere ànd ak élastique noonu nga sol ko nag nga gis ko sol slip sol cuissard sol baa jël jupe teg ci loolu fan la nit microbe dafa loolu rek la bëgg sol ñaari slip amul benn njëriñ dangay aérer sa yaram bi voilà beneen bi mu insisté tam lu am solo mooy nit ki buy faju affaire am doom bu tayee nga dem ci docteur diw bu subaa nga dem ci docteur diw on dit que en infertilité la réussite vient après un échec c'est-à-dire boo essayé benn traitement parce que par ndànk ngay commencer soo defee lii doxul beneen yoon da ngay dem bu gën a sori bu boobu doxul nga dem bu gën a sori te plus muy sori plus mbir yi di gën a cher moo tax ñuy commencer toujours lu gën a simple donc bul commencer ci benn nit 2 mois 3 mois doxul rek nga ne naa dem ci keneen gis nga boo demee ci keneen kooku day recommencer waat à zéro te médecine c'est universel traitement bi ñuy def fii ak bi ñuy def Europe ak États-Unis yëpp c'est pareil parce que médecine bi c'est universel la preuve mooy chaque année day am ay rencontres scientifiques yoo xam ne dëkk yëpp a koy bokk te wax ji benn la donc boo commencer fii doxul nga dem ci normalement boo par exemple da nga war a commencer ci sage-femme bi boo commencer mu gis ne lii peut-être am na yeneen mbir yu ñu war a saytu moom daf lay yebal ci gynécologue te même gynécologue dafa am ñu spécialisé maanaam ñun dañu dem jàngaat lu jëm ci wàllu kii parce que beneen spécialité la boo xam ne c'est beaucoup plus poussé donc loolu nañ ci bàyyi xel waaw ma jox la ko question merci. voilà léegi pour question yi. kii bi moo duñ mën a dem ampli bi bon dama doon laaj ne fii que jamono yi serviette hygiénique bari na lool te des fois dangay gis ñu naan la serviette hygiénique comme par exemple en génoul mën nga kaa utiliser toute la journée alors que foofu noonu nekk milieu boo xam ne c'est adéquat pour la multiplication des microbes léegi lan ngay conseiller ñun jigéen ñi surtout ñu xale yan serviette hygiénique ñoom ñoo gën pour éviter yenn infection yi fii que lu bari ma ñëw foofu donc serviette hygiénique pour man yëpp a yem la seule différence mooy serviette hygiénique warul yàgg ci yow même bu mu mënti doon serviette hygiénique bu mu mënti doon warul yàgg loolu nga ci seet beneen bi mooy par exemple yow mën nga utiliser benn marque
mu jig la keneen utiliser ko mu jox ko allergie des fois nit kanamam day xasan mu foog ne infection la fekk du infection de serviette hygiénique bi mu utiliser moo ko jigul donc su la jigulee boo seetloo côté bi nga ko laloon noonu boo xoolee boo seetoo ni da ngay gis ni côté boobu dafa def benn genre côté boobu rek moo am ay lésions ci peau bi nga gis ni par exemple dafa weex wala mu def benn genre marque nga gis ni côté boobu moom rek moom moo mel noonu donc ça veut dire que yow boobu jigu la da ngay changer nga seet beneen ak boo mënti utiliser tamit il faut nga di ko changer régulièrement bul ne rek taqul wala kiiwul déedéet amul serviette hygiénique buy toog suba ba ngoon déjà boo toogee suba ba xanaa doo sawi fomp donc il faut nga di ko changer il faut nga changer ko chaque 3 à 4 heures et cetera selon nu mu taqee. dafa am ni benn question bu fi ñëw. voilà dafa am benn question bu ñëw mu ne ndax serviette hygiénique yi dafa dégg ñu ne dafa am serviette hygiénique yi yoo xam ne dañuy dindi ndaw léegi ndax loolu c'est vérifié wala. loolu boo utiliser sa xel rek xam nga loolu mënu nekk parce que ndaw comme ni ma ko expliqué sànq benn genre suux la bu nekk ci nit est-ce que suux lu nekk ci nit serviette hygiénique danga ko sol nan la mënee dindi ndaw par contre am na ñuy judd sans am ndaw ñuy judd am duñu àndaaleeg ndaw donc serviette hygiénique mënul sax loolu xel rek ngay utiliser di nga xam ne loolu mënu nekk. est-ce que yéen ci seen traitement yi jigéen bi ñaare bu ñëwee ñu taa dafa am ay sœur wala yaayam jaboot na wala léegi ñu xool ni jigéen bi moom ay sœur njaboot am dañuy nekk yaayam am ay doom yu bëri est-ce que loolu mën na nekk ci science ci indice pour ñu gën a focaliser traitement bi surtout góor ki parfois aussi nga gis ñaar ñuy sëy amuñu doom yàlla daf ñu taxale ko ku nekk dañ fenn am ko doom ñi bu ñu téye effectivement en général am na côté ñàkk am doom boo xam ne si ay famille la donc am na famille yoo xam ne dañuy am problème boobu boo seetloo presque ñoom ñi ànd ñëpp ñoom ñuy bokk ndey ak baay jigéen ñi mën nañ bañ a am doom comme ci góor ki des fois dañuy wax ay feebar yu topp deret yoo xam ni day tax famille yooyu duñu am doom dans tous les cas leçon bi ñu war a jàpp mooy mbirum am doom dañu war a éviter di jël benn nit di ko seet bàyyi ki ci des parce que loolu li muy njëkk a andi mooy accuser kenn mel ni rek ñaari nga je sais pas nga am ñaari nit yoo war a waxal ci benn mbir nga ne noonu naa njëkkee ci kii pourquoi ñu bëgg di commencer ku ci ku jigéen ki bàyyi ku góor ki loolu déjà mooy sama question man ñaar ñëpp lañu war a seet comme li ñu waxoon sànq affaire bi course contre la montre la donc waruñu di seet kii ba mu yàgg ñu seet ki ci des ñaar ñëpp lañu war a seetandoo parce que yow xamagoo da ngay seet mais xamagoo kan la deuxième bi mooy ci voilà loolu day am moom la ñuy wax incompatibilité c'est-à-dire day am ñoo xam ni am na ci loo xam ni science mënu ko expliquer maanaam xamuñu lan moo tax diw mi day sëy ak diw di am doom diw mi di sëy ak diw am na côté boo xam ne am na explication par exemple ñaari nit ñoo xam ne kii dafa am drépanocytose kële am drépanocytose ku góor kee ku jigéen ki xam nañ ne drépanocytose bu fekkee drépanocytose AS la par exemple ku jigéen ki ku góor ki nekk AS ñoom ñaar bu ñu sëyee am na possibilité pour que seen doom boobu di ñu war a am mu boole ñaari gènes yi nga xam ne mooy joxe drépanocytose bu majeur xam nga AS mën nañ ne sax du feebar maanaam yow am nga doom am nga gène bi sa yaram mais en fait tëralu la
alors que bu dee SS wala SC mooy bi gën a bon encore en général kooku day am ay feebar parce que drépanocytose SS mën na di andi ay avortement maanaam ngay ëmb yi du egg du dëgg donc loolu mën na expliquer ñaar ñoo ñuy sëy lu yàgg amuñu doom am na lu ñuy wax problème groupe sanguin du question ne yow da nga nekk par exemple A plus man ma nekk A moins rek bu ñu sëyee doom yooyu ëmb yooyu duñu baax déedéet problème bi mooy jigéen bi su nekkee rhésus négatif maanaam nga ne A wala O wala AB lu mu mënti doon teg ci moins kooku noonu bu defee par exemple avortement dafa am benn genre injection buñ koy defaral pour que su amaatee doom mu bañ a am lu ñuy wax incompatibilité c'est-à-dire ëmb boobu mu ëmboon bu fekkee boroom këram dafa nekk rhésus positif yaramam day jàpp ne lii benn danger la bu mu war a éliminer donc day defar ay anticorps pour di yàq pour di dindi loolu donc pour bañ yeneen grossesse yi loolu di ci amaat moo tax ñu lay defal injection boobu des fois aussi nit comme ni nga wax nit mën na am peut-être feebar par exemple ku góor ki mën na am benn feebar mu bañ a faju mu takkaat jabar dem faju léegi bu fajoo am doom kooku tam mën na am doom wala kële dem fële sëy góor boo xam moom amul woon benn feebar mu am doom donc ku ci nekk dem am doom yenn saa ñoom ñaar ñëpp dañuy saytu gis ne ku ci nekk amul benn problème mais ñoom ñaar mënuñu am doom donc PMA bi ñu ko andi léegi loolu solution la pour façon ñi ñooñu li koy jafel rek mooy njëg bu cher bi je pense que c'est clair. question bi day ñëwaale tuuti si par rapport ak groupe sanguin waaw bi tam c'est la même chose c'est-à-dire jigéen bu am O négatif wala A négatif wala dara négatif loolu du problème c'est-à-dire bu nit ki defee surtout loolu li muy kii mooy par exemple bu nit ki jëlee grossesse ëmb bi yàqu dañoo war a def genre prévention mooy injection boo xam dañ ko koy defaral pour su ëmbaatee yaramam bañ a jàpp ne ëmb bi mu ëmb danger la bu mu war a éliminer parce que buñ ko injecté wul piqûre bu cher boobu bu ëmbaatee fekk defaluñ ko woon kii bi injection boobu fekk doom bi mu ëmb par exemple dafa nekk rhésus positif xam nga mënaguñ ko xam mi ngi ci biir bi fekk defaluñ ko injection boobu boobaa ëmb boobu mën na am problème def lu ñuy wax incompatibilité te doom boobu mën na dellu dégg nga mais problème mu rhésus loolu du problème wala bokkuñu deret yooyu yëpp ay wax la yu ñuy wax te nit ñi xamuñu rek. ok beneen question. yow doo ñëwaat. dama doon laajte comme par exemple benn jigéen boo xam ne dafa feebar dafa toog ba âgé amul borom kër léegi nag mu feebar ñu ni ko comme ça dafa am ay myome mais kenn mënu ko dindi par benn léegi dañoo mujj obligé dindi utérus bi dañoo mujj dindi kii ni butitu njurukaay bi léegi ma doon laaj ba xam utérus bi yëpp lañ dindi wala. mu ni jigéen boo xamante ne dafa feebaroon léegi mu amoon problème ñu ne dañoo dindi butitu njurukaay bi mu bëggoon xam ndax utérus bi lañu dindi lépp wala ndax lenn ci loolu. donc su fekkee da nit ki dafa am fibrome parce que comme li ma waxoon sànq du fibrome yëpp la ñuy opérer parce que malade en général boo ko defalee écho nga ne ko da nga am fibrome lu mu lay njëkk a wax ndax am na lu koy seeyal luy seeyal fibrome moom amul lu koy seeyal définitivement amul lenn mën na am mooy am na ay genre injection yu ñuy defal nit surtout bu fekkee fibrome yi dafa bari suñ ko defalee injection yooyu day tax fibrome bi day wàññi volume bi day wàññeeku pour que ñu mën ko dindi nit ki aussi bu demee ba ménopause fibrome yi mu amoon au lieu que ñu toll ni ñu toll di ko señaloo di ko sonal des fois mën na xaw a wàññeeku volume parce que peut-être li ko daan dundal nekku fi comme fleur boo arrosé tul day fanewu léegi nag comme li ma doon wax sànq fibrome ne veut pas dire opération nit mën nga am fibrome di am ak moom ay doom te du la yàqal dara te duñ ko dindi bu fekkente ne nag dafa yore fibrome boo xam ne soo ko naree dindi du am benn njëriñ ci nit ki par exemple imagine toi
ku am 45 ans xam nga kooku ménopause lañu war a xaar ci moom mu am fibrome yu rëy des fois nga proposer malade ne ko damay dindi butitu njurukaay bi du ci sawar wala des fois mu bañ mais dañ lay expliquer parce que butitu njurukaay bi lan lay jëriñ am doom nenukaay yi lu muy jëriñ mooy nga bañ am ay signes de ménopause ay yaram ay bouffée de chaleur et cetera bu fekkente ni dindi fibrome bi kese bu la soxla dañ koy dindil fibrome bi kese bu fekkee nag dañ ne la butit bi yëpp lañ dindi bu ñu dindee butit bi yëpp kay fan lay jëlee doom bu fekkee nag dañu war a dindi butitu njurukaay bi te fekk moom am na moyen pour def fécondation in vitro te eggul yenn âge yi par exemple amul ay 40 ans jëm kaw nenukaay yooyu fa des mën nañ ko stimuler mu jël nenam yooyu defal ko lu ñuy wax fécondation in vitro parce que kooku mënul amal boppam doom mais est-ce que islam par exemple man loolu dama koy laaj ñi am xam-xam dina accepter ki nga xam ne dañoo dindi woon butitu njurukaay bi bàyyi fa nenukaay yi mooy ovaire yi est-ce que islam dina nangu par exemple ñu defal kooku stimulation dem jël nen yi jël ndoxu borom kër bi boole ko def fexe ba mu am embryon ñu wut keneen ku jigéen ku ko téyel ba mu màgg mu am doom ba doom bi avancé mu accoucher est-ce que loolu mën na nekk peut-être loolu laay laajte waaw na après ñu laaj ko oustaz déedéet butitu njurukaay boo ko dindee dootul indisposé parce que butitu njurukaay foofu la indisposé bi di jóge wala yenn saa sax des fois daa am question yu ñu may posé dañ naan par exemple ki nàmpal xam nga du gis règle yenn saa yi nit dañ naan la dangay gis sa beneen morom bu la ne waaye yenn jigéen ñi du ñëpp wala am na planning yu koy def dañ naan la deret bi daf fay dajaloo mais loolu mënul nekk deret bi du fa dajaloo en fait booy nàmpal xam nga nan ngay comprendre règle mooy dafa mel ni chaque mois nga sa butitu njurukaay bi au fur et à mesure que cycle bi di avancer dafa mel ni da ngay tabax benn mur da ngay teg ay mool di teg ay mool ba am fu bu toll bu demee ba am fu bu toll après mur boobu su daanoo loolu mooy nekk règle léegi bu fekkente ne nag mur boobu tabaxoo ko par exemple nampal bee tax mur boobu amul wala planning boo def moo tax mur boobu amul xam nga kon foofu kon dara amu fa pour règle mën a am donc du loo xam daf fay dajaloo par exemple mois bi gisuma règle kon ça veut dire que mur bi day continuer di tabaxu di continuer déedéet parce que mur bi su formé wul rek règle boobu du am donc c'est pas parce que nit ki gisoo règle rek que deret dafay dajaloo déedéet sauf dans un cas mooy ku am lu ñuy wax imperforation de l'hymen am na ñoo xam dañuy am ndaw bi amul trou bi nga xam ne fa la règle bi war a jaar donc su yàggee deret boobu dafay dajaloo day def sax ay reflux donc kooku dafa am benn opération bu ñu koy defal pour que mu mën di commencer di gis règle te comme opération bi day laaj ñu xotti ndaw bi après dañ koy defal certificat médical pour wax ne kii ndawam bi du question dafa mosoo sëy wala dara mais dafa am feebar bu ko dal moom moo tax ñu ubbi ndaw bi pour muy mën di gis règle je sais pas si c'est clair. defe naa leer na question boobu léegi amaat na question yu fi ñëw kii mu ne est-ce que mën nga ñu expliquer désir de grossesse defe naa la bëgg wax. Déni de grossesse ok danger la wala déet. déni de grossesse mooy yenn saay nit dafay ëmb te moom du gëm ni dafa ëmb te ñu muy faral di dal mooy ñi nàmpal te duñu gis règle te loolu erreur bu bare lu jigéen dañ koy def dangay gis koy xam day nàmpal gisul règle mu jàpp ne mënu cee ëmb lan mooy andi règle mooy mur boobu ma waxoon sànq tabax nañ ko ba mu egg fenn grossesse amul xam nga mu affaissé wu mu nekk règle léegi nag imagine toi mur bi préparé wu nga sëy ci diggante bi fekk planning amul dara amul xam nga yaa ngi nàmpal gisoo règle mais mur bi préparé na ëmb am est-ce que di nga gis règle xam nga doo gis règle da ngay continuer waale amaale ëmbaale en général ëmb yooyu ñun duñu xam sax kañ la woon dañuy mesurer rek ne à peu près lii tant de mois la donc ñàkk gis règle terewul la am doom loolu tam erreur bu bari tam dañ koy def surtout ñi nàmpal dañuy nàmpal gisoo règle rek nga ne ah man moom mënuma cee ëmb xaaral ma continuer noonu rek
donc am na ñoom dañuy ëmb te duñ ko gëm te loolu moo koy andi da ngay gis koo xam ni day jékki saa rek am luy yëngatu ci biir bi mu ñëw nga seet ko nga ne ko da nga ëmb mu ne mënul nekk parce que man gisuma sax fóot ma ne la wax gisoo fóot mais sa biir préparé na grossesse amaale na looloo tax gisoo fóot bi gis nga mu ne bu ñu doon conseiller pour ci wàllu am doom en tout cas lu mu gën a teel moo gën léegi nag am na peut-être beneen kii mooy comme li ma waxoon sànq xam nañ ne à partir de 35 ans nen yi day commencer di wàññeeku yow jàppal ne avant nga faa egg war nga cee góorgóorlu ba mën a am borom kër parce que lu mu gën a sori lu mu gën a jege 35 ans yi problème mu am doom bi di gën a fréquent waaw non dama ne avant c'est-à-dire waroo toog ba boobu foofu laay waxee mais xale mooy am doom en fait il faut que loolu nit ñi def ko seen xel du mag mooy am doom donc lu mu gën a teel mu gën a baax xam nga bu njëkk Sénégal dañ doon wax ni par exemple avant 18 ans loi bi dafay tere jigéen mu am borom kër c'est-à-dire ñi daan takk soxna avant âge boobu dañ ko daan nëbb c'est-à-dire du am papier mais léegi loolu ça a été revu à la baisse ba 16 ans ñi ngi koy xëy na peut-être dina am ñoo xam ni yenn âge yi bu ñu fa tolloo bu ñu teelee marié pour ñu accoucher dafay jafe maanaam seen bassin seen ndigg bi day tuuti ba nga xam ne ñooñu suñuy accoucher mën nañ mujjee am césarienne parce que ndigg bi peut-être màggagul ba benn instant bi moo tax des fois nga gis par exemple koo xam daf naan la man de sama premier doom dañ ma opéré woon mais deuxième bi dama accoucher normal parce que dañ jàpp ne jigéen ba avant muy am 20 ans maanaam wala nit sax normal muy góor di jigéen màggam day continuer donc su fekkee dafa amoon doom avant 20 ans ñu opéré ko ñu muñal ko ñaari at wala ñetti at mu egg 20 ans wala 21 ans jëm kaw kooku ci diggante bi ndigg bi nga xam ne fa la doomam bi jaaroon nga xam dafa tuuti woon ba mënul wasin normal ñu opéré ko kooku mën na commencer di wasin normal tu vois en tout cas sëy daal lu mu gën a teel nga gën a am ay chance donc yéenay xool est-ce que buñ la nee yow kat boo defee lii di nga gaaw a réussir da ngay bàyyi ba egg fi ngay waaj a échec nga doog koy def donc tu te prépares pour teel ko def balaa ngay egg ci situation boo xam ni am doom bi dina jafe ñaari yëpp répondre xolo bi bien pour yow après waaye juste pour dolliwaat foofu aussi dañuy faral di wax ne taabal ji xale moo fay yéeg parce que li muy laaj ci kàttan li muy laaj ci courage defe naa xale yi ñoo ko gën a moom léegi nag ku toog naan damay xaar ba am comme niñ koy waxee master beeg doctorat beeg nangam âge bi moom du la xaar mais nag taxul kenn ku nekk jàpp ni kon man il faut que ma marier avant 20 ans il faut ma marier avant 25 ans ba yaakaar ni ku ñëw rek baax na pour ma dugg non il faut nit ki am objectif. góor ñi tamit naa dinañ ne ñoom laa gën a yam ñoom tamit nañ xam ni à partir de 45 ans seen doole day wàññeeku moo xam doole pour sëy ak surtout doole pour am spermatozoïde yu doy pour nit mën a ëmb donc góor bi tamit dafa am lu ñuy wax horloge biologique mais surtout jigéen bi nag moo ci gën a am problème. Voilà, beneen question. jege si tuuti. salaamaaleykum. man damay laajte ndax dama daan dégg ñu naan césarienne buñ la opéré benn yoon ci sa premier doom ñu ne buñ la opéré forcément yi ci des dañ lay opéré te buñ la opéré 3 fois mën nga cee ñàkk sa bakkan lu ko weesu. waaw loolu njuumte la rek
comme li ma waxoon sànq bu fekkee yow li tax ñu opérer la ci yow la nekk par exemple réfléchir leen yow ku jigéen ki dañ la opérer première fois parce que sa bassin dafa tuuti bassin mooy fi doom bi war a jaar pour génn léegi est-ce que bu bassin boobu tuutee te xam nañ ni yow mi âge bi nga am mënatoo fee njoolaat mënatoo fee màggaat kooku est-ce que beneen yoon mën na wasin normal xam nga mënul nekk donc koo xam ne problème mu bassin la maanaam fi doom ji war a jaar moo xat kooku mënoo fexe ba mu wasin normal sauf ci benn cas mooy bu fekkee ëmb bi eggul weeram maanaam nga wasin avant terme doom bi nekk 1 kilo 500 wala dara mën na génn mais bu fekkee bassin bi cause bi yaay ji la kooku boo ko opéré benn yoon yeneen doom yëpp opération lay nekk bu fekkee li andi césarienne bi doom ji la par exemple xale bi moo ñëw position bu normalul par exemple tànk yi la jiital wala dafa tëddee njaaxaanaay nii wala benn problème bi daal en tout cas ci doom ji la jóge beneen grossesse bu fekkee du doom ji moo andi problème mën na accoucher normalement sauf bu fekkee dafa am yeneen feebar yoo xam ne moo ci yokku par exemple bu fekkee biñ koy opérer bii passé dañu gis ne dafa def lu ñuy wax rupture utérine maanaam butit bi dafa ubbeeku woon balaa ñu koy opérer kooku beneen yoon dañ koy programmer su fekkente ne aussi heure bu ëmbee day ànd ak tension boo xam ni mën na ko def crise kooku duñu xaar ba ëmb bi egg parce que mën na def crise te crise bi mën na lor xale bi wala bu fekkee par exemple kii da nga ko opéré woon bii passé parce que leneen la bii yoon ànd bi teggeeku wala peut-être yeneen cause moo ko andi maanaam mi ngi dépendre ci li andi mbir mi bu fekkee nag li ko andi bii passé jotewul dara ak bassin wu ndaw si maanaam bassin bi normal na c'est pas parce que dafa am benn yoon opération yeneen opération la koy amaat systématiquement. Troisième chose bi mooy le nombre de grossesse mooy doom yi nga mën a am ñu bari dañ jàppoon ne bu njëkk information boobu lañ doon jàllale mooy soo opéré ñetti yoon rek jeex na mënatoo opéré waat man opéré naa benn patiente boo xam ni moo doon 6e césarienne am te mi ngi ne la si jàmm maa ngi koy tooñ sa naan ko kañ la beneen bi di ñëw donc nombre de césariennes yi peut-être am na limite peut-être au maximum mënoo am plus de 7 césariennes mais mën nga am benn césarienne ñaari césarienne ñu conseiller la nga arrêté xam nga ñun fan la ñu wutee tubaab yi dañoo gën a maandu nan la ñu gënee maandu mooy par exemple yow da ngay dem ci sa mbokku sage-femme da ngay am benn césarienne xam nga boo defee césarienne dañ lay wax ne la da nga war a noppaliku lu mu bon 1 an et demi 2 ans nga doog a amaat beneen doom bokk la koo xam ne day wasin booy wasin normal booy am doom chaque année mën na bañ a andi problème mais sooy opérer xam nga loo xam da nga ko xar génne doom ji léegi bi ginnaaw bi nga xaree génne doom ji xam nga da nga ko ñaw léegi ñaw boobu dafa am benn temps bu muy jël pour mu wér est-ce que xel nangu na kooku bañ a planning parce que boo planningul nga ëmbaat ci ñaw boobu ñu ñawoon wéragul day ubbeeku te su ubbeekoo day lor doom ji day lor yaay ji donc dañ lay wax ne la reposer tel nombre de temps des fois nag sa mbokk yi ne la non boo césarienne 5 ans nga war a toog loolu du dëgg ñun li ñu soxla ci wàllu faj fu ñu wutee comme li ma doon wax sànq mooy ñi nga xam ne duñu ay nasaraan dañ lay wax ne la dañ lay wax dëgg bi yow nga tànn ñun nag dañ lay forcer parce que benn jour mës naa jot benn dame mu ñëw ne ma day faju affaire am doom bi ma ko seetee ma gis ci biir appareil dispositif intra-utérin ma ne ko yow danga ma yab yow yaa ngi def sa planning ñëw ne ma dama bëgg am doom mu ne ma planning musuma ko def ma ne ko lii sa biir butitu njurukaay bi lu ko fi andi mu ne ma man daal biñ ma opéré sage-femme bi ñëw na ne ma yéegal ma yéeg mu am lu mu dugal sama kanam mais waxuma lan la joxuma këyit defal waxuma dara donc kooku dañ ko defal planning te yéegu ko te loolu du yoon kooku amu si droit su ko porté woon plainte mën na am problème fu ñu wuteeg nasaraan yi mooy dañ lay leeralal fii par exemple boo nefee sax sage-femme boo egsee rek waaye yow moom loo doon xoole yow moom li di wax alors que am nit waroo def jugement si nit ki quelle que soit religion quel que soit lu mu gëm danga koy leeral moom mu tànn mais doo ko forcer ci dara danga ko naan lii moo gën par exemple nit danga koy opérer mu bañ def planning loo si mën danga ko koy forcer su bañee yow l'essentiel mooy su ñëwaatee nga ne ko comme ëmb bi jege na am na risque kon da ngay amaat opération
xam nga leeral ko mais nit kenn du ko forcer ci dara defal lii par force wala boo amee doom bi wala boo amee ñaari doom rek jeex na déedéet ça dépend ci état local bi maanaam soo opéré nit benn yoon mu ñëwaat nga di ko opération bi yomb nga gis ne que état bi tout va bien ci biir amul benn problème kooku mën na am nombre de doom yi mu bëgg même si c'est limité ci benn instant mais mënoo ne kii césarienne la am rek benn doom la war a am wala ñaar wala ñett déedéet c'est pas limité mi ngi dépendre ci état wu nit ki par exemple nit koo xam ne heure bu ëmbee day am tension mën na def crise mën na ko lor wala mën na yàq rein yi est-ce que kooku da nga koy conseil mi continuer rek doo ko def parce que lor bi mi ngi ëpp njëriñ yi donc kooku mën nga ko ne ah yow kat comme say ëmb day ànd ak ay complication nga yamale ko fii moo gën du dëgg bu fekkee nag ëmb bi du ànd ak benn complication tout se passe bien nga ne ko ah mën nga am tel nombre moom tam mu choisir mais ki lay faj yéen da ngeen a war a xam seen ay droit maanaam ki lay faj ñun amuñu droit di la imposer dara ci sa faj buñ lay faj dañ naan la lii moo mën a nekk wala lii ne la tànnal bu la gënal bu fekkee nag moom daf la tànnloo yow nga tànn bi gën ci moom bu fekkee nag moom moo choisir ne du ma def lii nga ne ko ah ba tey yow yaa choisir mais conséquences itam yaa koy assumer. voilà question yi ñëw dama koy boole parce que dafa laal ci infection pratiquement ñoom yëpp bi njëkk mooy dafa ne ndax le fait que nit ki di denc ay tuur ndoxam loolu mën na tax ba du mën a am doom beneen bi mooy ndax donc denc saw moom du lu baax ak lan moo war a tax nga denc saw parce que normalement chaque 3 heures de temps sa poftan bi mooy liy denc saw dafay rempliru da nga war a dem sawi waroo dajale saw bi donc soo ko dajalee li muy andi mooy infection c'est-à-dire dara bu toogee fenn te waru fa toog dafa mel ni nga jël dara teg ko fii si biti dencoo ko wala demul fi mu war a dem ay microbe dañuy ñëw installé wu fa après nga am infection urinaire nag lay andi te comme sawukaay bi dafa jege kanam bi butitu njurukaay bi tamit infection boobu su yàggee mën na wàcc ba dem ci butitu njurukaay bi ma jaaraale foofu joxewaale beneen conseil boo xam ne sama xel sa génnoon na ci mooy jigéen yi bu ñu demee sawi après demaale toilette xam nga normalement da ngay raxas sa kanam fi saw bi nekk wisu ba set après nga raxas sa ginnaaw mooy fi toilette bi nekkoon donc soo raxasee sa ginnaaw raxas ko saa bom set raxas yëpp day gis koo xam ne day jëlaat loxo bi ci kanam ne xaaral ma wàccee ndox yi newoon fi sa kanam léegi yow yaa ngi jëlee microbe yi nekkoon fi dem toilette yi di ko andi sa kanam yaa ngi andi infection donc sooy dem toilette ba pare saw danga war a raxas sa kanam bu mu set nga raxas sa ginnaaw mais doo laalaat sa kanam dangay dem nga raxasu ba set bu dee da nga bëgg a fomp nga jël mouchoir à jeter nga fomp ba wow nga sànni ko ci mbalit bi pas nga sànni ko ci paxa douche bi parce que da koy boucher donc nit ñi dañu war a tàmm aussi bu ñu sawee ba pare ñuy fomp parce que saw rek mu tooy xepp surtout bu fekkee sa karaw yi watoo ko woon nga sol silib bi mi ngi tooy silib bi tam tooy après day andi tam infection surtout mycose yi loolu tam fàtte woon na. voilà même lancé boobu la kii mu ne ndax serviette hygiénique yi nga xam ne day fay am parfum ndax yooyu day kii dafa aay ci appareil génital de même que rasoir ak crème yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour crème épilatoire yi ndax yooyu aussi mën na indi infection. Ce qu'il faut retenir mooy kanam soo bëggee mu may la jàmm danga koy may jàmm kanam bi suuf laay wax ak gémmiñ bokkuñu àtte mën nga heure boo lekkee nga boroosu soccu avant ngay julli avant ngay jàpp nga soccu di boroosu loolu moom day yokk set mais kanam du loo xam ne danga ko yore rek di ci def lu la neex di dugal sa loxo ci biir di génnee di raxas ak di def lu kenn xamul donc il faut rester le plus naturel possible serviette hygiénique bu am parfum d'après li ma wax yëpp est-ce que lu ñu war a utiliser la parce que boo ko solee day mélanger wu ak sécrétion yi dem perturber flore bi nga am infection des fois même bu la joxul infection daf lay irriter c'est-à-dire parfum ak kanam xam nga àndul yenn saa nit day ñëw par exemple ne ma man dañ ma digal ma jël goowe di ko naan wala ma jël xawma lan ban produit di ci toog
wala ma jël lu nekk ngay gis. Am na koo xam dafa mës a accoucher ñu jox ko xaw ma gowe la xaw ma lan nekk da nga war di ko xaw ma nepp da nga ko war di ko baxal di ci toog fekk moom dafa amoon ñaw ci kanam gi ñu defaloon ko benn tampon ñu fàtte ko ci léegi muy toog ci kii bi di def genre bain de siège affaire bi di dugg ci biir ba benn jour mu ne moom daal fam luy xasaw si kanamam te xamul lan la léegi bi mu ñëwee ma xool ko ma touché ko ma fekk affaire bi ci biir bi ma ko génnee boobu xet musuma ko gis ba mu juddoo ba léegi infection bu bon boo xam ne àndal ko mettit boo xam ne après ñu dindi ko nettoyé ko jox ko ay antibiotique mu wér kanam daal may leen ko jàmm bul wut loo ciy diw bul wut loo ciy dugal ay lii day neexal lii looy dooy def daal def ko ci biti mais ci biir moom faut laisser ça tranquille comme ça vous serez tranquille. Il faut rester naturel aussi des fois sax ñu nax la ne la affaire bi soo ko dugalee sa kanam day wàññeekook day gis nga kanam amul lu koy yéegal ak di ko wàññeek di ko rétrécir des fois nit ñi dañ lay nax si ay wax jëlal lii nga def boo ko ci defee mu rétrécir boo ko bàyyee tamit day delluwaat ni mu meloon bu fekkee nag dafa dem ba am fu mu toll ba sa kanam yaatu ba booy sëy da ngay am impression dafa yaatu ba mu ëpp am na ay genre traitement bu ñu lay defal mais loolu chirurgie la c'est-à-dire am na kanam yoo xam ne munoo fexe ba nga def ci dara loo xam ne booy sëy dafay wàññeeku am na fu muy toll moom la ñuy wax béance dañ lay ñawaat dañ koy réparer waat pour mu normal mais looy jël pour buy delloo kanam loolu ay nax la amul. voilà kii mu ne des fois am na ñoo xam ne dañuy am règle mais jamono bi ñuy gis règle dañuy am signe grossesse léegi ndax ñooñu day signifier ne dañu ëmb wala lan mooy indi loolu. waaw bu fekkee règle normale la parce que nit mën na di saigner fekk dafa ëmb je pense que loolu tam xam ngeen ko nit mën na di gis deret fekk dafa ëmb maanaam nga ëmb ba pare di saigner soit parce que ëmb bi fi mu placé wu normalul wala day def lu ñuy wax menace d'avortement dans tous les cas soo amee doute da ngay dem ñu seet la dinañ la ci wax lu leer. waxoon na tam lan ci serviette hygiénique waaw wax na tam. mu ne une femme a une bague maanaam jigéen boo xamante ne dafa am tuuti kawaru sikkim kooku lan lañu war wala fii waaw en général loolu la ñuy wax hirsutisme xam nga karaw si fii nii ak fii baaxeewuñ ko di ko xam si jigéen donc soo ko gisee li ma doon wax sànq en général day nekk ñoo xam ne dañu am problème lu ñuy wax syndrome des ovaires polykystiques day ànd ak loolu donc léeg-léeg loolu mën na sax bañ a yàq problème mu ovulation bi donc am na traitement yoo xam ne mën nga ko def comme am na ñoom dañuy épiler wu mais am na traitement yoo xam ne c'est définitif laser c'est-à-dire mën nañ la defal laser ba nga xam ne affaire bi dootul saxaat te en général ñi am loolu dañuy amaale acné dañuy am picc seen kanam ak seen dënn fii voilà yooyu yëpp dafa am ay traitement yu ñu lay def. voilà beneen laaj bi mooy mu ne ndax le fait ñuy utiliser préservatif ndax lu baax la wala déet. dans quel cas. waaw nee na si fan maanaam comme kuy utiliser préservatif fekk dafa bañ a ëmb. voilà na leer. ki pose question bi mën na waxaat wala ndax le fait ñuy utiliser préservatif ci nan. comme méthode contraceptive wala. loolu amul problème. préservatif bi boo koy utiliser xam nga am na bu jigéen am na bu góor mais en général bu góor bi moo gën a siiw léegi bu góor bi day tere ndoxam moom tase ak sa ndox yow donc loolu amul benn effet mais boo koy utiliser comme méthode pour planning loolu kese du doy parce que des fois nga dégg ne diw de da doon utiliser préservatif mais terewul jabar bi ëmb na donc booy utiliser préservatif comme méthode pour planning da nga ciy boolewaale benn ovule boo xam ne day tax bu fekkee am na yu wadd parce que benn toq man yu rek day am ay yu bari ci biir ay millions spermatozoïdes da nga ciy boolewaale ovule booy def sa kanam daa mel ñi ngi nodd xaar nodd bi jàll na. kon ñu eggale 2 questions yi après ñu dem julli mu ne parfois nga toog gis benn odeur ci sa sous-vêtement ban odeur parce que il faut ñu xam ne tamit kanam
odeur bi fa nekk ak odeuru parfum wala odeur bu neex bokkul de des fois nit ñëw ne ma dafa am infection ma xool ndekete amul infection donc kanam dafa am odeur bu particulière bu mu am bu bokkul ak parfum wala leneen lu neex loolu tam il faut que nit ñi xam ko. waaw léegi dafay laajte mu ne ñi am ay ñeenti soxna te kenn ki am ay doom keneen ki amul ay doom lan la bëgg a wax mais dama am na ñeenti soxna mais terewul ñoom ñëpp ku ci ne am nga ay doom yu bari alors que ku nekk ñaari yoon kese nga koy gis ci semaine bi loolu lay laaj lan mooy explication yi. waaw bu fekkee koo xam ne amul problème mu am doom benn jour boobu nga xam ne nen am na ci bu taseeg mu sëyeeg boroom këram wala mu taseeg mu sëyeeg moom ci veille bi wala ci fan yoo xam ne jege na fan yooyu comme ni ma waxoon sànq ndoxu ku góor ki mën na fa toog ay fan te du yàqu donc am na ñoo xam ne benn rapport rek buñ ko amee ci jour ovulation mën nañ ci ëmb donc ñooñu amuñu problème mais ñi am problème mooy ñi am problème mu am doom nekk ak ay soxna peut-être ñooñu mooy jafe des fois ñu mel noonu da nga leen di conseiller ñu bañ di aye par 2 jours léegi ngay aye fi 2 jours aye fi 2 jours aye fi 2 jours kenn ki dina toog 6 jours peut-être du aye dañ lay wax ne la soo ayee ci kii tey beneen jour demal ci keneen et cetera et cetera. des fois aussi bu dee ci wàllu stimulation par exemple suñu xamee ne jour bii la war a ovuler ñu ne la ah il faut que tey nga fexe sa borom kër même su ayewule ci yow il faut mu nekk ak yow donc ay explication la yooy jox borom kër gi pour mu jàppale ku jigéen gi. waaw rasoir. Oui, c'est pas tout souci. Maintenant, accouchement en style libre, tu accouches où tu veux, comme tu veux. Ak rasoir crème. voilà kon dafa mel ni loolu moo fi jot a ñëw ci ay questions ñu mën a bàyyi ku nekk mën a dem waajal waxtu wi ñu mën a julli ñuy gërëmaat docteur Khadissa bu baax ci leeral yi nga xamante ne indi na ko fi. mais aussi conseil yi nga xam ni jox na leen ko kenn ku nekk mu jëlal ko boppam moomal ko boppam jéem ci góorgóorlu parce que dina doon lu leen di jëriñ tey mais dina doon aussi lu leen di jëriñ ëllëg ba ngeen mën si jëriñ ñeneen salaamaaleykum wa rahmatullah moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu num ceebak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leeru sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leeru sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom